صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر عقب راقيه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر عقب راقيه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى علي حق قدره ومهداري عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى صحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة. أولاً لو لم يروا في فداء الكون تلعته تقوى البرية في ظلماء الله نور من النور أودعته حكماً تفيد فيداً على أخلاق الله أمن نور أهات به الأنوار خجيبة عن الحقيقة كل الخلق يا الله نور مبين أتى نور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي الله أمن ما في البرية من لم تسقيه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله حقيقة الكون عين ذات طلعتها إفادة الله نور الله يا الله أمن صلي عليه صلاة الانتهاء كما لا للكمال انتهاء يا الله يا الله يا والد ولي ربي يا حميد يا الله يا علي يا الله أمن عليم يا حق يا وكيل مجيد يا عفو يا قيوم يا قيوم يا الله شكور جامع يا مجيد ربي يا كبير يا مقسط عظيم يا الله من قوي مقسي المعيد المبدئ صمد المخلي المميت الرؤوف البر يا الله فناجنا يا خالق الشيطان من كيد وصلب الإيمان وجود السلطان والجيران يا ربنا ونفختي نيراني وكل مقدر عن إطاعتي يا ربنا فضلنا وقجاتي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام اللهم صل على روح سيدنا محمد في أرواح وعلى جسدي في الأجساد ولا قبري في القبور ولا لي وصحبه أنت على أحمده
اللهم صل على روح سيدنا محمد في أرواح ولا جسد في الأجساد ولا قبر في القبور ولا لي وصحبه دنيبنيني مغريت على محمد اللهم صل على روح سيدنا محمد في أرواح ولا جسد في الأجساد ولا قبر في القبور ولا لي وصحبه يتلا يقبلوا حليا وجابل موسب وانزلا ينبي ولا تبي نايف متق ولا جرمك يا لنقن يا رسول الله فمحمدنا هو سيدنا فلا يذلنا لجامته يا رسول الله إنا لا سرفا والله أتى ما سرفا يا رسول الله إنا لا سرفا والله أفا أما سرفا منه أمته لغيتكونا لا سرفا والله أفا أما سرفا منه يا رسول الله إنا لا سرفا جزينا مولانا نعنا محمدنا مختار في الغنى مختار في الغنى لو خيتك ويبن وخنب ورحم معديل وخيا صبر زهد ساق القرآن سيد الحاج مالك فلنيا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا مصف يتبتي في إلا خيتك ويمن وخب ورحم معدل وحيا صبر زهد ساق القرآن يقفى ما سليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا مصفيا نجد في الخيطة وخديجة وعلي وابن عيسى ومن بدعوة زول إسماء سيد الحادي ماني يرجى من الله أولى الخير منتهم يرجى من الله كسب يدن تيبي لا خيجا قوي يرجو مولوني يرجو من الله أولى الخير أتدفنني لخي يرجو مولاي يرجو من الله أنا غير متسمي يرجو من الله أنا الخير أتدف لني لخير يرجو مولاي يرجو من الله أنا الغير متسمي كرم الأنصار نندم تيوان سيتي سنبي سمن نصر ومجار الدفل يرجو وابو يرجو مولانا يرجو من الله عون الغير متسم كرم الأنصار نندم تيوان سيتي سنبي سمن نصر كجيب كيان الدفلني من كل وصف حديد على أفعال تفضيل ما جاء البرايا يوم مزدحم بكل وصف وحديد على أفعال
لطف دين الرجاء البراء يا يوم مزدحم قبك يمدفني وعاد ما عاد لكن لا يماصل من تواضع وخشوع القلب والراتب من كل وسف وحميد عاد أفعال أفعال تفديل ناجا البراء يا يوم كتبك يندفني وعاز ما عاد لكن لا يماصل من تواضع وخشوع القلب والراتب من كل وسف وحميد عاز أفعال فعل تفدي رجاء البراء يا يما كجبك يندفني وعاد ما عاد لكن لا يماصل من تواضع وخشوع الخلب والراتب من كل وسوف وحميد عاد أفعال أفعال تفضيل ناجا البراء يا يوم كجبك يندفني وعاد ما عاد لكن لا يماصل من تواضع وخشوع الخلب والراتب من كل وسف وحميد عاد أفعال أفعال تفضيل رجاء البراء يا يوم كجبك يندفني وكان أشجاعا أسخى الناس أحصانهم خلقا وخلقا وخير الحزب والإيمان من كل وسف وحميد عاز أفعال فعل تفضيل رجاء البراء يا يوم كجبك يندفني وكان أشجاع أصخى الناس أحصانهم خلقا وخلقا وخير الحزب والإيمان من كل وسف بالله حميد على تفضيل مادة البراء يا يما كجبك يندفني ما كان تختار تبينا شجاعته أهل المدينة صائل الليل فكجبك يندفني ما كان تختار تبينا شجاعته أهل المدينة سائل الليل فزعيم من كل وسف وحميد عاز أفعال فعل تفضيل رجاء البراء يا يما كبك يندفني كانوا إذا خمر ناس يتبون به وقد بدت في حنين الغاية الخدوم من كل وسف حميد هذا أفعال أفعال تفضيل ناجا البراء يا يما كجبك
كوين دفلني وألي نور الناس خالوا لم يكن أبدا بين الصحابات زام الدين من الخدم بكل وصف إلا حميد حاد على تفضيل النجاة كجيبك يندفلني مجيب دعواتي مملوك وراك بدل حمار عائد زل أوجاع والسقم من كل وزف بالله حميد عاز أفعال على تفضيل كجيبك ينندفلني وما يجيب شفيع الخلق داعيا إلا بلبيك في ترحيبه الجميع من كل وصف بالله حميد عاز أفعالا على تفضيل رجاء البراء يا يمان كجيبك ينندفلني إيماء عبيد وصبيان يسلمهم ممادح غير حق ما إليه من كل وصف بالله حميد عاز أفعالا على تفضيل الرجاء البراء كجيبك ينندفلني مولاد مرجوع بالأخجار منتزرا لكن ذلك ما قد كان من يتم من كل وصف بالله حميد عاز أفعالا على تفضيل الرجاء البراء يا يمام كجيبك ينندفلني إن الطعامين ما في بطني اجتمعا ولم يكن خط شبعان من الطعام من كل وصف دفلني حميد عاز أفعالا على تفضيل رجاء من كل وصف بالله حميد عاز أفعالا على تفضيل رجاء البراء يا يمام كبك يندفلني ما كان يقول خير الخلق منفردا لأن ذلك خيم النكس والفهم من كل وزف بالله حميد عاز أفعالا على تفضيل نجاة البراء يا يمام كجيبك ينندفلني إن الغداء وعشى الأودي على طباب أي كسرات الأيد لم يصاب من السلام من كل وزف بالله حميد عاز أفعالا على تفضيل رجاء البراء يا يمام كبك ينندفلني والكف ما طربت أنصا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يرد
بالله حميد عاز أفعال على قفدل ناجا البراء يا يما مزدهم ركما مرجع اي كسوك سيطوا لغتك سرين يمام جرن برايم دام الدارو ليسا انا كبك سرين توبا من شك في الكون ابن عبد الله محمد النور الوراء فالله من شك في الكون ابن عبد الله محمد النور الوراء فالله سرين بامبنينا هذا رسول الله ما لم يعلم إلا الذي خاطب بكلمي محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمعا والهدى يا مغنية أنا كبك سرين توبا محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمعا والهدى يا مغنية درجة المختار درجة المختار درجة المختار عب المرسل بأعتلاه درجات الرسل كبك سيدنا محمد إن الذي لم يروا خير الخيار ينتبه فهو صفي لا يفارق البوار بان علوه من الله الأحد ولا نبي بعده فيما ورد نبينا المختار لا يبالى كبك بايسرين فلوم بكنانا نبينا المختار لا يبالى فاتبعوا ايها النصارى سرين بامبنانا ان اليهود فرتم في موسى وأنتم أفردتم في عيسى ساءكم كون النبي المصطفى خير الورى فما لدائكم شفاء سيدنا السيد للسادات جف بها قلم ذي المنات سرين بامانينا أنت الكريم أنا الخديم دهر أديم فيك سناي سرين بامانينا أنت سلوكي إلى المليك ماع الأفوك معت النخاي أنت الجميل لك أميل أنت الرسول بلا جراء لك لساني مع الجنان كبك يا رسول الله ولا أداني كالشعراء أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير سراي
أذهبت عري أذهبت غي كملت رعي كالكبراء يا ذا الجميلة يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لذي الخداي سرين بمنين خير الأنام فيك خلامي بلا ملامي بل برداي يا ذا الجميلة يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لذي الخداي فيك سكوني إلى المتين مع الأفوك معت النخاي سرين بمنين محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه كسب من بين سنانا محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه آواه ثم هداه فاهتدى نفر بهدي وبعيد الفقر أغناه الله تغرى شيخ العاد إبراهيم يسنينا الله تغرى والله أرسله للخلق ترا فما في الرسل شروا خد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفا ذا المصطفى وصفه من أجل خربا والله أكرمه في يوم مولدي ووقت نشأتي وليل مسرى محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه دفلني كل العطايا وأدناه من باع يباع محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه سم لخيتك محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه سم لخيتك أواه ثم هداه فاهتدى نفر بهديه وبعيد الفقر أغناه مولاه كل العطايا وأدناه
سر حيتك وأعلى وسم داه فاهتدى نفر بهديه وبعيد الفخر أغنى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدلى من باع يباخ الله طهره والله أرسله للخلق طرا وما في الرش شروا محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدلى سر حيتك الله طهره والله أرسله للخلق طرا فما في الرش شروا محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدلى من باع يباخ والله أكرمه في يوم مولدي ووقت نشأتي وليل مسرى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدلى من باع يباخ والله أكرمه في يوم مولدي ووقت نشأتي وليل مسرى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدلى سر خيتك والله أكرمه في يوم مولدي ووقت نشأتي وليل مسرى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى سر خيتك والله أكرمه في يوم مولدي ووقت نشأتي وليل مسرى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى من باع يباخ والله أكرمه في يوم مولدي ووقت نشأتي وليل مسرى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى من باع يباخ جمت خوارقه راقت خلائقه والخلق خالقه ولولاه ما شاء محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى سر خيتك جمت خوارقه راقت خلائقه والخلق خالقه ولولاه ما شاء محمد المصطفى أولى سر خيتك جمت خوارقه راخت خلائقه الخلق خالقه لولاه ما شاء محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى سر خيتك هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل خادم والحق ناجى محمد المصطفى من باع يباخ هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل خادم والحق ناجى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى سر خيتك هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل خادم والحق ناجى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى سر خيتك هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل خادم والحق ناجى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى سر خيتك هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل خادم والحق ناجى محمد المصطفى أولى ومولاه كل العتايا وأدنى من بعين سنين جمن قوارقه تفلينين مجل يا رسول الله راخت خلائقه والخلق خالقه لولاه ما شاء هو
هو الحبيب الذي أسرى الحبيب بي جبريل خادمه والحق ناجي بمحمد وببنتي وببعليا وابنيه مصطفين أعلى من هدى وبصحبه والتابعين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم والندى النبي. السلام عليكم ورحمة الله. Bokki julit ñu ngi leena nuyu di leen ziaré yeen ñepp ñi fi tok té bokku nekk duñ mëna jaar su tour way di leen wax né ñu leena nuyu di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullah aw baña guddal wax bi xejna bala ñoo doon ñu jox Cheikh Omar ñan mu jangal wa Qur'an suñu paré ñu wax leen programme bi nakale télé parce que time bi dafa hala daf ñu hala raw tuti rek baana jërëgën jëf assalamu alaykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين و رؤوسكم ومخسرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريب محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوان سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كظهر أعرج شطأه فعذره فاستعرض فاستوى على سوخهم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى وليل إذا سجى ما وضعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى
فأعنا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم ولو ما جيغل بو باخ دي لن نيان داو بروغرام بي امون حامبور دا فا اندالون سو ماك تي يالا دا فا دوال نيت سيمين سي غيناو دا فا ген ادنا تي ني مو مو ييبون بابور ني نيال كو يالا بو سوخلي ني ني سوخلا ريك موم لي مبوغا ماي ام سو dañ ko delowaat lépp ci suñu borom parce que ku góom yàlla ci yàlla rek nga ko mën a dellu mu mën a xam ne am na luy dunda ci moom ñu delowaat ko yëpp ci yàlla yàlla ko yàlla yërëm te jégal ko waaw di leen nuyuwaat beneen yoon te xam ne time bi fi mu nekkal heure bi daf ñu dafa gàtta trop so wax ji ñu bañ koo guddal sëriñ bi cheikh Tafsir ñu laa nuyu di la ziaré daaw ñëwoon nga fi daawati jéeg ñëwoon ngeen fi waaye yaa ngi anoon ak Mani Haydara yàlla dogal na ren ñëwut te yàlla dafa dogal mu yaramam bala sutandi to ñu koo ñaanal fii tam yàlla yéen si Alaa ji balaa ñoo jógee fii ñu ngay sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko yàlla yàlla delloowaat ko si sagom mi ko gër ci barke yonte bi salaa salaam garaaw loolu rek ñu dogaat talwaa bi ñu ne Alaa ji nangoo lañ fi am pour moom mu wax ci turi fine bi ba pare tatakal gan yi nga xam ne moom lañ fi am ñu fi am ñoom Cheikh Fatou ngi fii so bismillah rahman rahim ñu gàttal wax bi rek ndaxte 4h30 la ñuy julli fajar te ñaareel gi suñ jullee fajar rek day fekk conférence bi pare na. Ñu ngi gërëm ñëpp ñu fi ñëw, ñu ngi ñaan rek yàlla dimbale ñu, ñu buggante, ñu nekk benn. Loolu moo ëpp solo, loolu la ñu soxla sëriñ bi, ngeen ñaanal ñu, ñu nekk benn, xol yi nekk benn. Ñu ngi commencé dara, am nañ fi faayin boo xamante ne dafa uuf Sénégal ak Gambie yépp, te gis nañ ni sa buñ ko defee ba léegi ñu ngi noppaliku. Ndaxte ñu ngi bokk yépp, koo xamante ne sax yàlla mayu la, ndaxte yenn saay da ngay yéene nekkul ne da nga toog sa ker bëggoo ñëw, waaye yàlla moo dogalul ko ngay ñëw si sa si faayin bi. Ñu ngi ñaanal kenn ku ne yàlla jox la karaaf pour nga mun a ñëw si faayin bi. Ndaxte su amee ku fi ngént ñu ngi foofu, su amee loo xamante ne naxar la tam ñu ngi ko bokk ak yow. Même su fekkee ne du fii la naxar bi nekk, Afrique la, dañuy ñëw fi daaw ñu ñaan yàlla, yàlla def jàmm. Moo tax ñu ngi ñaax yépp ñëpp nañu bokk ñu nekk benn. Nit ki mun nga nekk sa ker, ma nekk suma ker, waaye suñu xol yi suñu nekkee benn rek du ma ragal. Ñu bàyyi xuloo, ñu bàyyi xeex, amul benn njëriñ. Amaluñ ñu benn njëriñ, jógewuñu Afrique pour ñëw fii pour xeex, dañu ñëw fii pour wut. Su fekkee ne jëf nañ jël nañ suñu énergie bi ñu dugal ko si wut bi day gaaw, waaye su fekkee ne yaa ngi am stress, stress bu ñu am si dëkk bi rek boo yeewoo suba leetar yi ngay jot ngay fay sraafa, loolu rek doy na stress. Nañu baalante balaa ñuy dee ñu ruus, waaw. Ndaxte nit ki boo ruusee ku dee mënatoo ko wax baal na, da ngay ruus rek. Te su amee ku dee fii ñun waa dëkk bi dañ ay jàmbaar lañ nag, wax dëgg yàlla dañuy tase dimbale ko. Waaye buñ ko dimbale, buñ ko dimbalee bu mu dee balaa muy dee, yenn saa yi sax mun naam naxar moo koy rey. Léegi nag boo ko mënee dimbale si loolu am ne day gudd fan, nañu dimbalante ñu baalante, ñun ay nit lañ, nekkuñu ay mala, nañu baalante ñu fàtte. Yenn saa yi da ngay laaj nit kii diw lan la la def, nga ne diw da ngay waaru. Si aéroport bi lañu police yi jàpp, dinaa ko wax fii, maa ngi koy seetlu, dafa segg rek am lu mu wax. Police bu gënoon agressif mu téye mu mel ni gaynde bu ñu jox yàpp mënatul yëngu. Ñaan bi nga ñaan démbu ba nekk mënatu ñu def dara, ñëpp te de si suuf. Waaw boobu laa bugg nga ñaanal suñu jigéen yi toog fii yëpp yàlla barkel leen, nga xam yàlla dimbale leen ñu nekk si seen sëy, yàlla musal ñu seytaani ñun ñëpp. Loolu laa buggoon wax. Grâce mu ne dafa am Gambia Fahine bi Sénégambia Fahine bi dañu am beneen projet boo xamante ne kenn ku ne day dugal 30 euros. Yàlla na yéex su amee loo xamante ne am na lu ñu naxari, fekk lu ñu sonn di teg nii nañu delloo nit kii si waajuram ak yooyu.
ku ci am intérêt rek danañ ko wax ñu tassaré ko ci mbolo mi alhamdullilah alhamdullilah ala al-iklaqi wa abdullah kadim al-baqi wa fi jamali wa jalali hamdun wa fi kamali nasr al-abd wa fi farqi wa jamun naqulu hamdun wa muntahu al-jamun naqulu abd wa nur al-kawn wa sir al-asma' wal-sifat wa alam al-ijad wa alam al-himdad wa alam al-istimdad sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sante yalla bu baax di jodi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziaré du nuyu kep ku nekk touram ak santam ak di dokale suñu kilifa bu mag bi tok muy tafsir suñu gan bu mag bi ñew jogé ba Sénégal ñew téwa ak ñun ci goudi bi mo xamné moy goudi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gëreem ño xamné ño soona ci mbir bi té mu taxaw ni tay ñu ngi ndokalé ku ci jitu muy maam jaara di ko ndokalé ci bës bi mo xamné tay moy ñaaral yoon ñu koy def tay fini di ziaré tafsir di ko ñaanal yalla yalla ko yalla may tawfi ci jotay gi yalla defal ko lepp lu mu bëgg ci jotay gi mom ambassadeur yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam Nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko ñaanal yalla yalla may ko kuddu fan lu mu bëgg ci diine yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam yalla may ko ko te ñu ngi ñaanal maymin haydara dafa tawat ñun yépp tay wala ñu fi joggé ñu ñaanal ko yalla may ko wër yalla ekati bopam ba mëna ñëw fi ni ba na ñëw inshallah ñu ngi sante yalla bu baax di jëri yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam tay yalla mo wax ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam moy jëm yermande ñeal mol ni yalla binda waye fum nek yermande mom yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mo nek yermande bu dara amuton bu yalla binde mbolam arwahi krok mo fa nek yermande tay buñ nekk ci ab notam mo fi nek yermande mom yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam bespin ta tam yonentou bobu sallallahu alaihi wasallam mo fa nek yermande do te yalla nako ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yonentou bobu motax tay ñuy mëna xolante yonentou bobu motax tay ñuy mëna nokki ci kaw alam bi su nekutal mom dara du fi am yonentou bobu mo xamne tay moy sun model mom lañu wara roy naka la ñoo mëna topé suñ borom mom lañu royé naka la jaamo boromam ak naka la doon julé ak naka la doon oré yonentou bobu moy sun roy kay mom lañu wara roy tay ñom tafsir nek am solo yonentou bobu lo tax ñu wor alam bi pour faire def nit yi ñu nek ay nit na doomi adama bu amul diine rek nek am nit lool motax yonentou bobu yalla nako ma arsalnaka illa kafatan lin nas basiran wa nasiran walakin aktsara an nas la ya'lamun yonentou bobu mu nga xamne yalla ko yoni ci mbolam alam bi yalla ko yoni ci mbolam minde fi yonent bobu moy bu pekkat bi moy pekkat kat bi waya ñu bari ci minde fi xamuñ lolu yonent bobu mu nga xamne tay bo gisé alam bi ñepp nek ci jaama motax nañ fexé ñu bugante na julit da fay bugga moom ñu julitam yonent dafa na al muslimu man sallama al muslimu min lisani wa yadi na julit moy kan ko xamne lamiñam du lor mo ñu julitam loxam tam du ko lor lutax doomi adama yi duñ ragal suñ borom tay juliti ñoo fi gëna mëna jo juliti ñoo fi gëna mëna yaxante juliti lepp lo xamne yalla ay nañu ko juliti ñoo fi gëna ñoo ci jitu ci lool lan la wara tax mo war bañ sama morom ko xamne sama mbokal ci diine ko xamne sama mbokal ci tere ko xamne sama mbokk la ñoo dëkk ci dëkk bi ñu dëkk ni fi ni ci jaamani ko xamne ñoy deflanté joxe defanté ay mbax lutax mo wol ko yaaha lutax mo wara jël ay lu bon takko ci deram ko ni doomi adama bo tane dara ci deram ko ray nga ko mu ngi tox sa way ko déla nda fum jaar rek
lu bon bobu nga tuumal tek ko ci deram rek ñepp loolu lañ koy xolé yonentu mu ne rambaaj ka du duga adena mukk mu ne ko gëna yiss doomi adama moy kuy rambaaj ko xamne da fay yaaxa digante ay ñaari nit ko xamne da fay yaaxa digante ay xarit da fay yaaxa digante ay mbokk mom ci loolu rek moy dundam té façon ñu yoy bo leen gisé toujours da dañuy lappa ndax dañuy lek ay yapp nit lañuy lek dañuy lek ay nit ñu ay lek ay boy c'est do mo ñu apprendre wax do mo ñu ñoy do mo yi ndax dañuy lek ay nit rek tout temps fa leen nek ñu ci téri jambu rek nañ bugante té ñu bay añanante aduna bi képp ku yalla sak rek yalla defal na la sa wol sak fi dang koy am ala kulli hal do fi joggé sa do ko am lutax mo la añaan suma morom tay bu solo rafet nga commencé xol ko ay boti yo xamné du ay boti ba nañ bayno lo du islam afran wa hanna wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan nañ dimbalati ci mbax ak akal yalla na nga wax sa morom nang ko fexé yob ko ci yalla nang ko fexé ak ci mbax nang ko fexé dimbalé ko mu djublu yalla ak yunus sallallahu alayhi wasallam waye bu dimbalé sa mboka ci nono ay nit bu ko def ndax mom sakul la yalla la sak topal bu yalla wax mom munu la jeriñ dara bu la baye sa munu la jeriñ amu sa wol sak amu sa dara yalla amé sa wol sak yalla amé sa dundu yalla la isi fi te yalla mo la fe jëlé mom munu la fe defal dara waye alquran dafa wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan bu ko dimbalé ci nono ak ay bakkar na ngeen fexé ngeen tiew ñu tiew wante ñu ngi neen yeen wa xano baye wa fa'an bi ñu xamne la fi nek wa senegal ngeen ni nañ fexé tiew wante nek ndé ak baye ñuy dimbalé wante sa mboka bu mune dara taxawal ci gannaaw tiyé ko dimbalé ko nga nek chamu ñam ak ndéñoram yépp diko dimbalé lool mo koy dimbalé waye nek ko xamne mu nek ci lu baax yo sa xalaat yépp moy na pul dag ay tankam ku lool bu mu dem lool baaxut lool jëli du mel non nañ fexé ñu bugante nañ fexé ñu nek ben ci dëkk bi man nak nek mu borom jotay gi jotay borom jotay bi moy tafsir mom mo la def waxtan bi waye nak dañ ma jox tuti rek ma sañ ci kaatu ñu may ñaan rek ñu juliti nañ fexé nek ben ci wante ñu xamne ñu ñoo nek ñi dëkk bi ñoo fi nek ñuy neen ma ngi joggé wax bok anda Aladi Fodé ak Oumou Sala ak Fatou ñoom yépp ñoo joggé fi ak Taha ñu ñoo fi ci jotay bi waye ñu ngi sant yalla bu baax da jotay bi suñu jotay la tafsir fum to rek ñun bu gu ñoo jël cadeau ci kalamam waye mo forcé na mo na il faut ma wax waye yonent bo mo nga xamné yalla ko binda yalla bu nga xamné mo fi nekkon bi fi dara nekkut bi fi lepp nekké mo fi nekka yalla momu bu mu sakké yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bo bu sallallahu alayhi wasallam mo ñëk sujudal boromam mo ñëk jamm boromam mo ñëk magal boromam mom yonent bobu sallallahu alaihi wasallam lol motam baye du ko taga munako nabiyul hubbil kawni ata rabbahu fasallu alaihi zati hisal bisal karbi yonent bobu nga xamne mo wetal boromam bobu asaman amugot bobu suuf amamudon bobu dara amukon mom rek mo fi nek digantem ak boromam de yonent bobu sallallahu alaihi wasallam mo bazak baina nubuwa wal anbiya'i mom moy digante yalla ak yonenti mom tam moy digante yalla ak mindefi mom yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam do ta yalla diko taga mom yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam munako ma yantiku anil hawa du wax dara silameñam lepp luko wax lu wax lo yalla ko wax lo yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam yalla takaturam wa rafa'na lak zikrak yalla ekat na turam mom yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam lepp lu yalla saka mom ci mom la ko jele yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam kepp ko am dara yonenti bi sallallahu alaihi wasallam mo la may yalla tagana xolam mom yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam yalla tagalo ma sal basaru ma taka yalla tagalo botam mom yonenti bi sallallahu alaihi wasallam yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam yalla tagana lohom wayadullahi foko idihim yonenti lohom mo gëna kawam bolam lohide sallallahu alaihi wasallam yonenti bobu sallallahu alaihi wasallam bu nga xamne mom yalla mo tagal ci kom munako innaka ala kulli lazim yalla mo tagal ci kom ne ci kom ko kawela lo sa doomi adama
jikko mo gëna fol ci mom nañ rafaal jikko yi nañ baaxal suñu jikko yi nañ topa yalla ak yoonent bi mo nga xamne mo fi nekk nañ xamne best na ñu yeb nañ jakkaro suñu borom de kérok li sédé ci jambi loxom dina sédé ay kanam ay botam dina sédé ay tankam dina sédé ci mom bon nañ fé rafaal suñu lamiñ yi di jappa du topa yalla du julli du or du ko yalla waxe nañ ko topé yoonent bi sallallahu alayhi wasallam bu boba dinañ kawé kawé bo xamné dinañ yalla ñu bokk ci gam yo xamné yalla dañ leen gërëm lolo tax bu ngi ñoo gudal way ñu ngi sante yalla di gërëm képp ku nekk turam ak jëmam di ñoo ñaanal maam jara yalla ko yalla dimbalé yalla taxaw ko lepp lu mu taxawal ni ak ñepp ñoo xamné nekk ci gannaawam jëssen alal def ko ci pes bi yalla yalla fay leen suba ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam tay gudibi gudibo xamné la leer rek la ay gudibo xamné ay yokuta la ay maratib su ko te yalla tay ngi ñaan tafsir bu ñëwé tay da nga warul jaam yalla yi ke bako am hajjo nga fayal ko hajjom nda amuñ ben sikki sakane tay am nga cël su ko te yalla bu nga xamné lo wax yalla tay mu def ko ñu ñaan yalla wa ma arsalnaka illa rahmatil alamin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ah jërëjëf salaamu aleykum do benen yoon cheikh fadi jërëjëf ci wax ji ñu lay gërëm dina sant alhamdulillah ñu yalla may dégg ak topa waaw bo ñu gattal rek wax ji fim ñeeng amadou dara luñ ko wara wax parce que modou mu ko wara na wax way mu ne gattal na gantal na ñu baye heure bi yow ko ñu fi wara gëna ci ñu baña yagas señ bi ñu ngi lay tagal di dalal suñu gan gu magga gi ci bisputé da bi dama gantal nité amuñ waxtu for after for degg la señ Moussa di wax ni légui té ñu wara gëna fi té sal bi ñu fi tok né nama nañ pour dégg sa fat bi té wa dégg yalla man tam ci ñi fébar la bok dama tok rek pour dégg dégg waaju lu bari jiraa jazakallahu khairan assalamu alaykum ñu ngi tatagal képp ko xamné ñëw na fi ci turam ak jëmam wa dégg yalla li lu rafet la rafet lu nañ ko lool wa yanna lu melni bari fi na li gëna bari ya da boole xol bi jaay rasulallah ku jukere mo ngay wax lolu kon xamna lolu lu nara am la bañ koy def suñu place waaw ba yalla meñu te alaaji ndongo sa juñja nako fi manam li taxajuk ngir moy serign bi nga waru de gëna alaaji wax ni amna xaas bo def ci fele sa bereba amna bugana nga nga defal ñu xaas bobu ndax yalla benen bo fi ñewati benen ñoo eliga ci bir yalla meñu sun place ñun tamit juma jo xamne pour jam yalla yi fi nek la lolu bobu la sun president bi di wax legui ne nako wax waye lolu lañ bëgg nga ñaanal su yalla ñu joxe micro bi ndax gudina fim ne nga dugg ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci sax naam geenu ci waye bëgg nañ nga wax ci lu bari barakallahu jazakallahu khairan assalamu alaykum barakallahu الحمد لله رب العالمين الحمد لله ذي المن والفضل والإحسان وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو المدبر الخبير العليم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد طب القلوب ودوائها صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مكو تدي دجي سي بربي غور اك جيجين ماك اك نداو جوليت اك كودول جوليت نيغي نوي نييب كين كو لي تورام اك سانتام ñu ngi jital ci nuyo bi fa tabarakallah borom xam xam yi nga xamni ñom lañu fekk ci dekk bi
jaaré ko ci sang bu tedd bi di al hadji fati cheikh al hadji fati ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyara bu baax fa tabarakallah di nuyu tay ziyar al hadji modou mbop ak mbolem borom xam xam ñu fi fekk yépp ñu nuyu leen ziyara leen ñaan yalla subhanahu wa ta'ala jotay bi yalla bokku ci jotay yi yalla di nangu ñu jotal leen nuyu cheikh mamin haydara fa tabarakallah ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla ka yalla may wër ba biñuy joggé sénégal di ñëw fi gennagul hôpital wayé nak tané won na bu baax ndax biñuy jël avion bi joko nañu ak mom alhamdullilah rabbil alamin dama ni ko won sax cheikh té ñoo fo mu tourner bi ndax man bo fa nekkul damay xawa damay wéet damay manké damay nangam munima upp na def wayé mba xam munima tas yaakar baaxul te fukki programme ak ñaar mu ngi ñuy xaar buñu joggé fi war nañu dem Vicenza woñ buñu fa joggé war nañu dem en Treviso buñu fa joggé war nañu dem Brescia buñu joggé Brescia war nañu dem Bracuneo buñu joggé Bracuneo war nañu dem fa tabarakallah Lyon buñu joggé Lyon war nañu dem machallah Paris buñu joggé Paris war nañu dem fa tabarakallah Bordeaux buñu joggé Bordeaux war nañu dem Cannes buñu joggé Cannes war nañu dem inshallah Saragossa buñu joggé Saragossa ci Espagne war nañu dem Parme ci Espagne batay buñu joggé fofu fa tabarakallah doga tak bagasi delu Sénégal té biñuy ñëw fi ak biñu joggé Makkamatul fukki fan xamna ni loro ko japp munima lolu nak ay dara munima tafsir tas yaakar baaxul munima demal inshallah and nga ak sama ñaan kon ñu ngi ñaanal cheikh mamin aydara momu suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla ka yalla may wër ñu sante bu baax wa hanufa demb ma sha allah biñu accès aladi gis nga ñaan gi ñaan gi liko gëna woor moy ñaanal leen ñu rek kayit guñuy laaj bi diko am ñaan gi dal ñun dal ni ñu daan ñëwé loolu lañu ñëwé bu fekke ni soppi ko dafa am bu le da am keuyit guñuy wut nañ ñu ñaanal yalla keuyit gogu nga xamni mom lañu war di yor ñu di ko yor ndax te l'islam lolu la bëgg man na am ñaan nañu yalla de ñaan nañu yalla subhanahu wa ta'ala waaye da nga yor li nga wara yor ba pare doga ñaan nak ndax te man nga yor lepp ba pare yalla ni do fi dugge parce que man nga yor li nga wara yor yepp ñew ba ci alkati bi xol lañ la wolu ma la pour tamponer la ga dugg da ngay wagneeku rawati nak yow li ñu wara yor mataloko kon nak buñu ñaané yit yalla nangu ñu ngi sakku ci yeen mboro mi ndax ñu won ci biti yit ñu ngi doon ñaan biñu wowe ñom jañ job ma sha allah ñom jaw ñom ñepp xamna ni ku ci ne ñaan nga ñakul ni sax amna ci ño xamni telephone nañu tubab bi ni dal dañuy delu france rek maniko way ay magi jëm dinañu jël avion joggé france daw li ñu daw ci kilomètre yi bolé ci avion bi lég lég mu dugg ci ay yu kenn xamul courba yëngatu nga tit lég lég nga jang la wan salna ngir yëngatu avion bi ñew ba aksi gisante wu ñok ñuy sét nga nan delu manul ne waxal leneen way man toguma ci seen dëkk bi amna ñent jabar ak fukki doom buma fi tok waye alhamdullilah rabbil alamin ba yalla dimbali ñu ba dajé bi ñu warona dajé ak suñu ay soppé ñu dajé ak ñoom fa tabarakallah yalla yalla nangul ñu mbokk yi dañu wax ni waxtaanu tay ñu ni nañu waxtaané thème yi nak dafa bari bi ci jitu moy nañu waxtaané julli ba lañuy dugg ci loolu ñu nuyu bu baax mam jaara ñu ñaanal ko yalla demon na bari ko mam jaara té nga fomu mbir mi maliko mbir mi ten ko fomu comme da nga demone senegal bu yagul te yalla dogal na alhamdullilah rabbil alamin mbir mi ma sha allah metti na dis na te nga ko fomu munima upp na def li dama koy def ngir yalla sama nijaay sambu yalla yalla samla munima sama nijaay fa tabarakallah andana ci ak man mu ngi ma ci jappale waxtan na ci ak mom munima ma sha allah dekk bi beug nañu ko dina ko def ngir yalla donte man kep ma fayne ma def ko ngir yalla rek ak wutiyaba ak rasulillah xale bu jigen nak bu am at yi mu am di organiser li am ci pass pass bi mu ci am jarna ñaanal mom ak ñukoy jappale ñepp nak nonu lañuy nuyote ñaanal muhammadu labin jeju mi
nga xamni biñu ñëwé demb ba tay fa tabarakallahu kërëm lañuy dem ma sha Allah ñu ñaanal ko yalla mom ak soxna Maryam ak njabot ge yeb ndaxte yombul nak yombul sa suné muy ndekki muy agn muy rer man tay dama noppalo noppalu ba nga xamni ngir lan mo waral ma noppalo noppalu ba nga xamni moy dama lek ba nga xamni lan mo waral ma lek ba nga xamni te gisuma fa lek guma masul gis moy karam gi ñuma taajale lek gi day tax nga sawara lek kon Muhammad Lamine Diédou yalla yalla yok seen sutura yalla yalla fay leen yak sa jabot yep ci barke rentu bi sallallahu alayhi wasallam mbolem ñu fi fekk nak jaan job ak kilifa yeb ñu nuyu leen duggu ci waxtaan wi gannaaw bu ñu nuyo wa hambok gis na fi suñu jigen beele di ndey daba ak delegation bi mu andal yeb waye ñu beral nuyo rek suñu xarit cheikh sar fi lañu gisante won man ak mom joge na fi ñew ba senegal sama keur ñew set sima yoon ngir yalla ak yaram inshallah muhammad gisuma ko ci jotaay bi ndax jotuma ko avant may ñew waye ñu jotal ko suñu nuyo ni ko ñu koy ñaanal yalla yalla yok suturam mbokk yi waxtaanu tay dañu ni nañu waxtaane julli du lol ngeen wax maam jaar bu ñaarel bi moy nañu waxtaane la du lol ngeen wax bu ñettel bi moy nañu waxtaane problème yi am ci dëkk bi problème yi am ci dëkk bi nak yi ci ëpp moy iñaan gek soxar ci lan la ci l'islam wax pa ñu ñew rek naan iñaan baaxul soxar baaxul dedet dañuy wax nit ki iñaan dañuy wax ni ko iñaan xamal ni li ak li ak li mo lay xaar nak té nak gaay iñaan gi bari na dé man dal diw dal bima ko jéppé wa lum la def no dafa sof rek yow ya sof ko manul wax dara la def lég ni li iñaan la am na ñoo xamni seen problème moy ñoo mënu ñoo gis koy dem fek ngay de ci souf ñu lay bëgg di la jappalé waye bis bo taxawé ba tambalé dem ah problème amna lék lék sax mu am ci suñu digënté yi ko xamni day indi nit ci réew mi ñoom ñaar amuñu benn problème waye bu yalla dogalé nit ke mu indi ci réew mi tambalé tékki mu tambali ko indi le problème waye yépp lék lék nit indi nit ci réew mi nit ko ko mu indi ci réew mi djel beutem rek tek ko ci kiko indi bay indi ko problème ci réew mi ñaar yépp amna mbokk yi kon waxtaan wi liñu koy tambalé moy at-tahara moy firilan la buñu ko waxé ci l'islam baat bi moy lan moy set lepp da ci dukk set la mo ndax xam ngeen ni est-ce que ko setul man na jaamu yalla dama bëgg nak waxtaan wi li tax mu neex moy té ma xamni yéene gi may dëgglu moy buma leen laaje lu ngeen xam da ngeen di tontu bu ngeen xamul ngeen ni ah luñu ci xam ok damay laaj ndax nit ku setul mën na jaamu yalla waaw kenn yéene gi ñew de yéene gi bokk de kon nit ku setul nekete manula jaamu yalla set nak dafa am ñaari set dafa am taharatul hissiya at taharatul ma'nawiya dafa am set go xamni set ci bir la am set go xamni set ci yaram la ak ci place ak ci yee buñu waxe walu set bi jitu moy setu bir fexe ba sa xol set de nga yalla neena yawma la yanfa'u malun wala banuna illa banata Allah biqalbin salim bu yawm alqiyam yalla ne sama aljana ji dara amul njeriñ pour nit ki duggu fi du ay dom yu bari du dom yu tekki du alal yu bari du ay jabar yu bari du bayre bu bari du ga doonu serigne du dara ñu ni ya rabbi lan moy tax nit ki mu ciufi mu ni moy mu indi xol bu set set d'abord kon mu ngi déparé ci xol set bu ñu ñëwé ba la ñu dugg ci setu yaram setu makan moy set gi nga xamni setu maanawi la moy setu bir nga fexé ba wa tahhir alqalb nga labal sa xol wa tahhir alqalb min hiqd wa min hasad bam bi jitu moy nga fexé ba sa xol nga setal ko ci igneti dafa am amna ño xamni dañu ag ci igneti igneti aladi job moy yaw do maye te ku maye
ya ngay lijeenti no def ba mu baña maye man tafsir magi dimbali wala bok jian djoba ngi dimbali alaji djob lu ci sama yon té ma tay wax lu rafet yalla dogal na jian djoba ngi dimbali alaji bi jian djob di dimbali alaji man tafsir manan manan jian djob ki dafa jere dimbali ki nga xamni du nitu dara ki nga xamni nangam ak nangam lu ci sama yon bobu mo gëna garaw iñan sa xol nga sétal ko ci lool bu ñaaral bi moy watahir al-qalb min hiqd wa min hiqd wa min hasad iñan nga fexé ba sa xol nga sétal ko sét ci iñan nga bañ iñan kenn lu way am nga yéene ko ko yalla ne am yahsuduna an-nas ala ma ataahum Allah min fadli suñu borom ne mo dama len di laaj xana da ngeen di iñani nit ni lan mo waral ngeen di iñani nit ni ci li len yalla defal ku ne ak li la yalla defal xana xamoo ni ki rafet yalla ko ko may da ngay gis ku juddoo ci ñaar ñu ñaaw lool rafet lool nga gis ku juddoo ci ñaar ñu rafet lool ñaaw lool mais gis nga ki rafet lool am na lu ko yalla may moy fu mu ne teul ñepp ni ki mo rafet waay xolama li mu sañse ki de bu solo dara sa day rafet waye leg leg nga gis ku ñaaw lool am lu ko yalla may xam nga lu ko yalla di may moy bay rek fu mu dugg kenn du ngek ñepp ay re yalla neena ko ne ma la may fadlullah yutihi man yasha ku yalla bayyi rek amul ko gis ku re amna lu yalla def ci yow xolal suñu borom subhanahu wa ta'ala dina koy netali bo degge keraba yere ci yalla sulayman bi mu déparé ak armée bi ni dem ben su ben khorondong moy melantane yu reuy yoyu dat ni ya ayyuhan nam ludkhulu masakinakum la yahtimannakum sulayman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awdi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin bo degge yalla wax lolu xolal nga xamni yalla moy may kure té lo new doole ak fo ne mayuk yalla dina la fa fek kon jarul iñane kenn ku ne li nga wara jot diga ci jot demb biñu toge bay reer defena ñi ma don reeral lool waxna leen ko de dañu dag ci reer bi xex rek mané gaay li do nga tax ma aksi mané leen yalla non na fokk reeru tay bi ma reere ko fi ci hanova manul wona parete rewuma sulayman day départ famu tok ci fi ci hanova mu am benu khorondong bu nek ci ambu dat ni yeen khorondong yu jog len ngeen dugg sen bir keur sulayman départ na hanova mu ngi ñew te bu ngeen toge fi ci mbedd bi mom ak fasam yi mu andal di len ñu deggete ray ñu sulayman momit xol khorondong bi gis nga distance bi ni mu sore mais khorondong bi momit bi sulayman waxe lolou bi khorondong bi waxe lolou sulayman momit deg na wax ja ca famu tok dal di re dal ni bala ma dem neug len khorondong bi tok ca hanova ca ambuk khorondong bi tok ca ambuk di wax ci man nan dama koy deggete neug len ma laaj ko lu waral mu wax lolou ba pare yoni fas niko demal wowal ma khorondong khorondong bi fas ñew niko kay wuyu bour sulayman mu niko ne ko ñewuma khorondong wo nit niko kay yow ko bari pexe nga bo demé ding may ndir khorondong demal nga wol mako nit te bu ko forcer nak wo ko rek niko kay wuyu bour nit ke ñew niko khorondong kay wuyu bour sulayman mu niko bo demé ne ko ñewuma sulayman dal di yoni xat niko e bu ko forcer de demal nga ni khorondong kay wuyu bour sulayman bi mu yoni xat khorondong bi bu xat ñew niko kay wuyu bour sulayman khorondong niko fu mu ne muniko manga ko bayyi hanova muniko jitul ñu and pour yow dafa ragal ragalul xajj mu ñew ba aksi sulayman niko bismillah khorondong bi aksi ndax sulayman da dal wax ak rabbi niko waaw yow lo waral ma yoni fas nga ni ñewo muniko fas mi ak li muy reey yep xamewul boroma kudul boromam bu mere ñep lay mare motax faal ay waxam doyuma muniko lo waral ma yoni nit ñewo muniko nit dafa mëna wor
mune ko nit bu jeli decision wor la rek mana rambaaj mana yak mana wax lu lu deug koku ay waxam do wo gowmako mune ko lo waral ma yoni xaj nga ñew dang ko ragal xara mune ko xaj faale wu mako sax ragalumako mune ko xaj dafa mandu xaj dafa sincère lu mbolo bari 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 xaj yonam nekul ci kenn lu lu ki kam mom lolo waral bi mene kay wuy bur ma xamni wax na deug ma top ci gannaawam suleyman niko waw damay laaj lan mo waral ngari dama lay deugete muniko deugete bi djublu wu ba ci won pour nga deug ñu ray ñu dedet muniko dama bëgg sama groupe xorondom bi ñu dugg ci biir kër gi ba lañ la gis ndax buñ la gisé ak doole gi ngay andal dañuy defé ni yow yaay yalla bañu fatte yalla mi nga xamni mom lañuy jaamu te muy Allahu ahad muniko waw yow lañ doy dundé par at muniko man at mi ben pepp dugub lay dundé suleyman jël xorondom bi tejj ko ci kaf jël pepp dugub bi dugalal ko janvier février mars avril mai juin lepp xorondom be pepp dugub bi juillet août septembre octobre novembre décembre amna fukki wér ak ñaar muy atum yalla xorondom be pepp dugub bi ñu dem janvier février mars avril mai juin durom ben wér xorondom bi amna at ak durom ben wér pepp dugub bi jeexul suleyman xelam dem nga ci xorondom bi mu tijji buntu bi niko waw yow e won pepp dugub ngay dundé at lan mo waral pepp dugub bi jeexul te bi mala faté ak légui matna at ak juroom benni wér xorondong bi ne ko bi sama dundu nekké ci loxo yalla buma amane pepp dugub dama koy lek ci at ndax bala mo jot yalla dina ma jox benen waye bima nit jappé na tegg ma xamni dara nit worul mën na faté mën na def lu ne mo waral ma topato sama bop di sakanal pepp dugub bi di ko sakanal ba mu am at ak genn walu te mu ngi ni jeexul buma lekkon yep ci at ma kon deena juroom benni wér duma lek lan la bëgg jàngalé moy yalla mi faté wul xorondong dula faté concept ce bir nga moytu iñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena iyyakum wal hasad ma ngi len di denk di len moytaniko lo kiñaan fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an nar al adab rasulillahi neena xam len ni dal iñaan day lek jëf ju baax comme ni safara di lek mat gaay bal len ma xana xamulen ni ko iñaan fo tollu da ngay jeex waxuma ko jeex rek nak ngeen ni da iñam bu deme ci serigne ci ñu ne ko gisunu dara chat rek la mu dem ci docteur ñu ne ko gisunu dara xolaatal sa bop lek iñaan xam nga lutax ngay jeex moy sa xol du neex té doomu adama dafa soxla xol bu neex bo gisé lool mo waral lek doomu adama bi di soxla genn nga ni man tay dama bëgg genn sama dëkk bi di anova dem benen dëkk wala ma dem ci plage bi and ak sa jëkkeur wala nga and ak say doom rek ngir lan sa xol mëna neex nga happy kon lab buñu bëgge waxtane lab bi jitu moy labal suñu xol yi ñaareru bu xol bi labé nak ba mu leer la ni yow do iñane kenn nga gor gor lu ba labal sa xol ci jëw jëw bari na lol bal leen ma bo maytul jotay bi ñu tok sax amna fi ko xamni jëw na moromam billahi guddigi yepp mu ngi tok waye jëw bobu mu jëw tax guddigi lu ko malaaka yi yonne ci salatu ala nabi ñu jox ko kam jëw te xam nga jëw moy lan moy nga wax ci nit lo xamni bu ko déggé mu nakari ko té loola nek ci mom man tafsir sumay joxe misal dama koy jël ci sama bop dama nan man tafsir abdourahman ngay dama xéñ ci misal bo may djégé di taf sama ken ngir xéñ buma xéñ man ci sama bop sax xamna ni dama xéñ ndax duma sang ñepp xamni dama xéñ yow nga tok ci sama wét may xéñ ku leer na la ni bo mané tafsir da nga xéñ mu naqarima nga dem gis jaw sayer jaw ne ko sayer seen waji wax leen ak mom way mais ki xétam ki ëpp na
mais tafsir xejna trop bi mu duggé ci sal bi kenn noy yiwul lolou moy jëw moy li ne ci man té boma ko waxé mu nakarima nga dem wax ko ci keneen lolou moy jëw bobu rek yoréte bi néna mo gëna graw fan wéri ndialo fan wéri fan bis bu jot nga ndialo bis bu jot nga ndialo ba muy fan wéri fan ñu jël fan wéri ndialo yi nga ndialo mo xam benn jigen bi nga ndialol mo xam fan wéri jigen nga ndialol waye daal ndialo nga fan wéri yoon ndialo bu ne ñu bindal la ci bakkar bu ñu bolé fan wéri bakkar ndialo yoyu ñu tek ko ci balance yow nga jëw benn jëw ñu tek ko ci balance sa benn jëw bi mo gëna dis fu fan wéri ndialo xolal lolu tay al ghiba jow legi alaaji mu koy wax yalla ne ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waj'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda allahi atqakum inna allaha 'alimun khabir qalat al-a'rab amanna قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم ولدين بمي سيد موي يا أيها الذين آمنوا اتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم سني برمني ميتا لكلين نعم جورج ñaw ñortu baxul amna ko xamni bal leen ma ci jotaay bi lek lek ñu jox la tem sax nga waxtaan ci bay mu ñibbi bu ñibbe dana mam jaara mako ba mam jaara de ci tafsir gay la dem wax ko dal ni ñew ci conférence am di ma garal te fek waxtaan wo waxtaane wure amna ko ci gis bopam man mi di wax wax di lek lek ma wax lo xamni ci sama bop la jëm ma koy def xam nga lu jël moy mo fi joge rek ma defaw yalla neena moy tan ko len ñaw ndortu ndax ñaw ndortu bakkar la yalla ne bu ñaarel bi moy tan ko len luñu tumiri jambur bobu jigen ñi nak yeena ko gëna mom moy tan ko len di yeer seen telephone u jëkkeer yi bari wa na sey bu am problème dara yëngalu ko dul téléphone billahi wallahi tallahi buñu xolé bi téléphone portable xewé ak yéegi li tass ci ay sey dawul tassé nonu avant téléphone té bo jëlé fukki sey yu tass juroom ñaar yi bokay lijeenti dinañ la ci tuddu téléphone yalla téré won nako wala tajassasu sa jabar amo droit xol téléphone am dédé waye sa jëkkeerit nak amo droit xol téléphone moy lan luñutu comme dal yow sa jabar amna droit yor téléphone may nga koko amo droit diko xol yow it sa jëkkeer amo droit xol téléphone way goor gu ne waxuma len ngeen tak ñaar nak waye goor gu ne amna droit ñenti jabar l'islam may na koko wa legi goor gu ne l'islam may na la nga am sañ sañ ñenti jabar yow nga doon benn jabar mu dese ma ñett yalla bu len ko ñakati te jigen ni ñoo bax de motax goor ni ñoo ñoo bax nañ quoi mais seen bax demul ci côté bi ñoom dal ay filmé ay caméra ay yoré radio yi yor seen dox di naan rek nak ñom côté bobu lañu gëna kiyé goor ñi wala mara di tali nga dé ñu yobbu la bop mom ñoo ci gaaw mom ne bu yalla dogalon légui rek ñu ni diw nangam bo moy tour bala am ñetti fan goor ñi li jënti lu la yobbu yalla fay leen goor ñi ñoo bax way la yaxtu bop ku baaba magi ci lu ñu tumiri jambur nabi non na wala tahassasu wala tajassasu set gi bokku na ci nga setal sa bir ba nga xamni ko gis am confiance ci mom gis nga jëkkeur day wolu jabar
waye jabar day wolu jeuker buñu bëggé baña am problème waye sa jabar fumu tek téléphone am nga koy xol yewit sa jeuker fumu tek téléphone am nga koy xol xam nga foy mujj gis message buñu ko yonné nan ko bébé wala nan ko papa waaw ki amna droit ñeen ci jabar ben la amagum tek na téléphone am nga koy xol ba gis ko nan ko papa momit mu kay tontu nan ko bébé nga indi ci problème ba ta sesse ki bëggona ñew bok ak yow waji bo tassé dem bayiko waji da ngay défar affaire kon bu luñutu luñu la neub rek réeral gis nga borom kër goor lu mu yambar dila laqatu bis boko jappé flagrant loxo ci poste xam nga lu ci tek na tay xam nga lo ciy mujjé yow jigen ci moy da nga rouss rek kourous ni ma tay problème tambali té pourtant l'islam non nañu ba am gannaaw nak gannaaw bu ngeen ko réwé ñu bayyi xel bind bi moy l'islam non nañu wala ta jessu bu kenn ci yeen di luñutu mbiri jambour bu ko kenn li jënti kenn ko lay yemal ci sa mbir wala yaxtab ba'dukum ba'da alquran waxon nañu ni way way moy tan di ku leen di jëwante ñu ni lan mo ni ci jëw yalla ni mo yeen ndax kenn ci yeen bëgg na mbokam mu dé ndax kenn ci yeen bëgg na mbokam dé muy jël pakam di dag ci yap wa di lek amna ko bëgg sama tante dé wala sama umpañ dé wala sama doomu bajjen dé ba sama doomu ni jaay dé mani neew bi jarul yobbu afrique dédé jarul yobbu gambie jarul yobbu sénégal mani ñu ni ma nu ñuy def mani indi leen ma neew bi ñu indi neew bi may dag di lek duma ko sax lak lek oustaz si nak dañu koy tawé nan sa mbokk dé ñu tégal la yapuy tégal le fourné ngay dag di mariner di diw moutarde di lak di lek mani yalla diwul moutarde mariner wul lakul xam nga lan mo ci né du tiagne lek gi xam nga lan la moy yap wu toy wo xamni ñorul nga koy lek deret gi di genn lolou dafa salté ñu ni det na way mu doon yap nit ñu ni det na way mu doon sa yap mbokk lolou salté yalla neena kon moy tan ko len jew gannaaw bu ñu joggé nak ci walu jew wala yaqtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula la'ma akhi maytan fakartumuhu wattaqullaha ragal yalla nak boko defé moy li yalla bëgg nga nekk ci lolu yalla bëgg nga nekk ci li yalla téré nga bayiko bokku na ci lolu at-tahara al-hissiyya moy la ndax té gaay la salata liman la tahura la ko amul lab dal tekete amo julli bo julle yalla do nangou julli ka lab ben lan moy waral lab buñu ni lab moy yam amna luñuy tuddé changa yal janaba sangu set di bu ngeen ma deglo rek tay dina leer ngeen xam nan la amna buñuy tuddé japp ci lab la bok japp bu ngeen ma deglo dina leen leral nan lañuy jappé andey daba waw ke yalla boko ñakati amna bu ñuy tudde tim lan mo waral tim ak bu ñuy timé bu ngeen ma deglo inshallah dina ko leral bu ñu joggé ci lolu nak dal di jall nak ci julli bu ñu génné ci julli nak dugg ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi jitu moy li waral ca ngaayal janaba ñet yi ñokoy waral al janabatu wal hayd wan nifas nekete yi kumu dal ko ne daga wara sangu sangayel set moy ban bi jitu moy maghibul hashafat fil fard bu ñaarel bi moy khurujul maniy bi ladhatin mu'tadatin yalla bu len ko ñakati ba yoon wi xatul waw kumba waw len kumba saway bul bare yon bi de kon lan mo waral ci ngayel janaba lan mo koy waral bi jitu moy li ñuy tudde janaba wa buñu laaje lan moy janaba yaay boy buñu la ko laaje waxtaan wu xawa ki la nak
nañu bu xawa ki la ndax waxtanu fiqh la bi ci jitu moy gor gu jël awram dugal ko ci awra jigen warna sangu set jigen ja warna sangu set makhibul hashafati fil fard janabala mem gor gu jëlone awram fekk bey ba leen ma rek damay jangalé wala xar wala mbam mu ñew def ko ci sa bu jëlé awram duggal ko ci payu lu mu ko mën ti duggal mo xam la mu ko duggal nit la mo xam du nit mo xam luy dundu la mo xam lu dé la na xam ni warna sangu janaba buñu waxé hashafa nak moy sa ciatu awra rek bu xese duggu sangu warna la muy ben bu ñaaral bi ci janaba moy lan moy mëni yu bu génn ci nit mëni yu moy ndox momu nga xam ni day far te banex diko génn bu ko gor génné wala jigen warna sangu ci ngaayir janaba amna benen ndox buy génn ci nit bobu du waral ci ngaay dedet da ngay raxas rek dem japp bobu mo tuddu masju bi nak mo tuddu mëni yu bu dé génn day génn ak force ba paré da fay xawa far xet gi boko di fon xetu nen buñu baxal mom la lay jox bu ñaaré day leer dé yéena ma wax mo waxtane lool nak deug leen mo wax leen moy mën nga sey ba mu génn mais bo seyoon même bu génnul war nga sango waye mën nga tok di xalaat mën nga tok di fowé sa bop sax donte dafa aram yaw rek nga tok mo xam appare nga yor wala sa loxo nga yor wala ngay setan ab film ba yag ndox momu genn ci yow moy khurujul maniy bi lazzatin mu'tada moy maniyu bu genn te diko genné moy banex bokul ak maniyu bu genn te banex genné wuko xam nga nit ki man na jekki bam yag maniyu genn ci mom te du banex febar dina ko def door yu metti dina ko def leg leg nit ñu door ko ba mu genné maniyu leg leg amna talibé cheikhou na tidiane radiyallahu ta'ala anhu bo xamné bu gisane cheikhou tidiane maniyu day genn ci mom mais kéra bañu la djé sayyidna cheikh niko ndax ki warna sangu janaba dañi dédé ndax té li du ban neex moy xol gor go sop rek maniyu genn ci yow ci entre gor ak gor koku du ban neex buñu xam motax ci ngaay waru ko kon nak bu maniyu bi lazzati mu'tada ban neex buñu xam moy nga tok di fowé sa bop wala ngay fow ak jigen wala ngay setan lu mel nonu sa boko defé wala nga tok di xalaat wala nga teud di nelaw gent xam nga ku teud di nelaw ko ne di gent ya ngay gent di sey bo yewo fa nga teudon toy xamal ni war nga sangu ci ngaayel ci naba bu ñaaral bi ci li gën dinañu ko waxtane muy la kon ben moy janaba warna ci dina waral ci ngaay bu ñaaral bi bokku na ci li waral ci ngaay mol al haydu jigen jo xamni dafa gis baxu jigen ba set warna sangu sa bo gisé bax moy li jigen di gis wèr wu jot dérèt joju di génn ci mom wèr wu jot sa bu génn mo xam ñett fan la bu arrêté war nga sangu jurom benn fan bu arrêté war nga sangu jurom ñaari fan bu arrêté war nga sangu dina dem ba fukki fan ak jurom bu arrêté war nga sangu waye nak mbeureuk mom am jaar dereti bax baxu jigen moy al hayd moy mbeureuk koku mom du genn lopp fukki fan ak jurom sa boko gisse lopp fukki fan ak jurom xamal ni li ngay gis dotul dereti mbeureuk febar la da ngay dem sangu nonu dal di fexé ba do takal sa yaram bu ko defé dem di jaamu yalla te dem faju ci bu ñettel bi moy an nifas dereti gesine mom lañuy wax dereti gesine moy gesine moy lan wosine jigen jo xamni da am dom bo de doga am dom no def gis deret deret joju fumu arrêté war nga sangu wa nan lañuy sango damay ñew ci robinet bi wala ci sas bi kay teyel ma micro bi comme legui sas mo xew bima ñewé ci sas bi xol leen yeena ngi may gis ha duguna ci douche bi legui limay jëkka def moy bima dé sangu ñewna dugg ci douche bi legui sas mo xew buma taxawé limay jëkka def moy bu dé buy démonté wu buy deñ dama koy jël ma dal di raxas sama fi sama jumbux lay raxas di wacc raxas ci gannaaw di wacc raxas sama yi di wacc
muy goor muy jigen nak raxasale sama awra di wacc baraxas ba ci sama oum benen tank bi ma def ko nonu di raxas ba ci oum bi fofu nak lay dugale ni fasna yene sangu ci ngaayel janaba legi fofu lan lay def moy damay dekk japp ben loxo bi ben xam nga ñett la daan doon ba mu doonon japp comme tay sangu la ben galaxniku tour ben nini ben ñandu ben selmu ben raxas sama loxo ba fi ben raxas benen loxo bi ba fi ben def ndox ba sama loxo fess ma tour def ko ni ci sama bop dem dika ben dal di defat ndox ci sama loxo ba mu fess duma ko tour bi yon ñaarel bi duma ko tour buma ko defé ba mu fess dama koy soti ci bop bi mo waral bu fekke nga tek greffas dang koy dindi bu fekke nga def ay mèche dang koy dindi bu ko defé soti ko ci bir bom dal di defat benen ndox ba sama loxo fess ma defat ci bir bop bi bombat ko ba bu baakha baakha baakh ba dox mi duggu fepp légi ma defat ndox ci sama loxo buma ko defé ni lay def sama nopp bi dama koy indi mu ñew fekk ci ndox mi bu ko fekk sé ma raxas bir bi zahiriya wa batiniya moy damay def ni raxas ko mom nopp bobu def ndox fi daldi indi nopp bi momit nopp chamoñ bi mu ñew ba fekk ci ndox mi ndax buma yobbo ndox mi xama ndox mi lay dugg ci bir té lolu daf may gaaj kon nopp bi moy fekk ci ndox mi fima ko taaj ci loxo bi bu ko defé def ni bop ko ba mu set bu ko defé lolu paré la légui samay tank mo dess ma def nan ma def ma monté sas bi sorti sama côté ndey jor lay sorti di bomb bu fa man sama loxo gis nga sama loxo jotna ndax buma defé ni dina mëna laal sama benen loxo bi sama ñaari loxo yaagi ni xam nga ñu ngi laalante ci gannaaw kon man soxlawul may jël serviette wala may jël njampé dedet sama loxo rek man na ko def bomb ba sama tank wacc ma jël côté chamoñ bi momit non lay def nonu ndox mi di ñew may bomb ba ci tank bi wacc ma dal di taxaw nak ci sas bi ni tim ko muy sorti may bomb waye damay moytu laalat sama awra ndax buma ko laalaté budé goor buma génné damay jappat kon duma ko laalat damay sorti mu day sorti may bomb bu paré rek ma tej sas bi légui paré na lumay def moy man na génné dem julli ji lolou moy sangu sa est ce clair na ci yeb ko ci amum bëgg laacc ci bobu ba damay dem ndax après chorent bi lay dem buma joggé ci julli ko am lu muy laacc ci sangu set bobu wala ko d'accordul ci non lañ koy defé rek waaw kany ma sha Allah alaaji am na laacc bo am soro bu mu laacc moy lan moy tay man dama ñew di sangu defuma ni man dama ñew rek ci geej gi am na janaba ma ñew rek dal li fasna yene sangu set rek dal di plonger tambalé bobu neena buma genné ndax amna sangu set amna sangu set xam nga lan moko waral moy farata yi dajena farata yi sangu set ñent la benn bi moy an niyatu yene bu ñaarel bi moy abdal qurag bu ñettel bi moy al fawru gaaw bu ñentel bi moy al umum matale yaram bi yep kon buma xese matal ñent yi moy yene na bombuna gaawna te matale na fip kaw ba souffle pa matna rek sangu bi matna mo waral buma neewon rek taxaw ci wetu geej gi daldi sey ak sama soxna ba pare ñew ci geej gi rek daldi fasna yene sangu set rek daldi plonger tambali di feey di bomb buma genee man na julli amna sangu set des na benen bi moy meme buma deful won façon bi ma wax ma ñew ci douche bi rek daldi fasna yene sangu set rek tiji sas bi tambali muy sorti may bomb bu pare amna sangu set buma neexé dem julli ci ay wo benen laaj bi ban la benen laaj bi moy tay mom daara la lu fi rut ci way rek xamal ni ci yow la aha benen laaj bi moy na ci japp mo amul ndox mu nga ti wa legi bo sax bo setul la amo ndox wala legi day laaj man dama amé janaba moy dama wara sangu set legi bi ma wara sangu set aw ma ndox robine dafa tej geej amu fi mën aw ma fuma sangu daal ndox amul ndax man na tim am deet waw man na tim su boba buma deme ba waxtu julli bi di waja jot ma xamni bob batay ma ngi xaar robinet tijji wul legi waxtu julli bi jotna damay tim rek tim bobu dama ci yene
changu set la yene ci team bi buma ci timé ba paré damay dem julli ci waye nak sa bu ndox amé rek damay dem sangu ji té buma sangu ji duma julli wat julli yama julli won julli ya baxna kon nekete même team dina remplacer sangu set lan moy waral team moy ndox amul man warna sangu set ndox amul damay dem rek team buma timé man na julli lo bëgg laaj waaw comme légui la nga wax né boy sangu set wa budé jigen budé sangu set pour ñiapam toj jigen dañu ni bu jélé loxom la ko ci awram ni rek ñiapam tojul li toj ñiapam moy mu jël baramam duggal ko ci bir su boba ñiapam tojna mais budé goor nak li xonk ci loxob yépp fu mu laal ci awra bi waxuma mu laal ñaari way yalla yi dedet waye awra bi ci bopam li xonk ci sa loxo mo xam ci tubaram la mo xam fi la mbollem li xonk dal bu ci dalé rek xamal ni jappri toj da nga wara jappat mais budé jigen faaw mu duggal baramam ci bir pour jappri toj mais kanta laal ci kaw rek tojul japp jigen fofu leer na kon mën na dem ha ma dem ci benen bu ñaarel bi moy bokku na ci set al wudu japp mo du jere jeuf bu japp xam ngeen japp han Suleyman kay teyel mama wax len nan lañuy jappé ba lañuy dem ci rasulillah sallallahu alaihi wasallam nak waxtu waangi dem bu ñaarel bi moy japp lam moy waral japp xam nga mbir bala nga koy def da ngay xam lutax nga koy def waxna la lan moy waral sangu waxna la nan lañuy sango legi lan moy waral japp li waral japp dal bokku na ci kon lan moy waral japp li waral japp li la ben bi moy al gha'itu dem ginnaw keur ñen ñang koy wowe dem cabinet moy sa buma deme douce buma paré buma génné warna japp muy ben bu ñaarel bi ban la moy arrihu ngelawal bu xéñul japp warna ma bu fekke dama ko def te ken degguko xam nga day am leg yeum gënte ken duko deg bu xéñé ak bu xéñul japp warna ma yenn yi nak dofa tay ak mo taxone may laaj ba xam waji dafa tok ci jotay ba mu yag am luy xéñ Serigne Abdul Aziz Al Amin yalla nako yalla doli leer amin okay netali di wax dof yi ci mbolo yi ena waji tok ba mu yag rek am luy xéñ ci mbolo mi mu ni mbolo mi may len ma way amna nu fi xéñ de dara mu li xolal dof bobu nan la mbolo di toge amna lu xéñ dara waye dekete benen dofa nga ca mbolo jekki jekki ba mu yag rek jog gis kenn ko xamni bu bëm oyof na rek mu ñew ni yow mi la nena xolal koko di gis borom bu mu oyof rek dara xéñ nga ni mom la mu ni xana looloy ndof waye neena amna keneen ku gëna tof dekete mu nga ca jotay ba ñu ni ko kan la si mu ni benn waye dafa jek bam yag rek jog ñew ca kañ non yow la ni ko yew saway bu de yow waxal bu dul yow nga wax mu ni xolal koku momit ni mu dofé neena waye borom bu mu oyof mañu ni mom la neena mo wax waxu nit mo jog daat ni kako ni won bu de yow waxal bu dul yow waxal mo jog ni ko saway jarul may wax budé man yalla xamna budul man yalla xamna té ki mu doon xamna nañu bayyi ci loxo yalla lék lék ñu tuumal la ci jotaay lo xamni jarul tont bayyi ko ak yalla rek kon ngérawal bu ñettël bi ci li waral ca ngaay lé li waral japp moy al bawlu tour ndox moy saw balir ma ci kaddu bi sa buma deme ci douce bi ma saw wala fuma mën ci sawé bu saw génné ci man rek mo xam goor la wala jigen warna sangu sa buma deme ginnaw kër moy toilette warna sangu sa buma ngéla walé warna sangu bokku na ci li sabab ñap bokku na ci li sabab ñap ay nelaw nelaw ba nit dugg ci neeg bi génn wala fi nga tok ci salle bi nelaw nga ba sa kurus wad te yegoko
wala nelaw nga bañu sédélé lék gi ba paré té yow yeggoko xamal ni bala nga julli war nga dem nga jappi bokku na ci li waral cianga li waral japp moy lan nga foon jigen mo xam sa jabar la wala du sa jabar jigen dal boko fooné xamal ni sa japp tojna sa bo laalé jigen tamit laal ni mo xam dang ko nuyu ba nga tap ko so ci yegé banex moy bi nga ko laalé sentir nga plaisir xamal ni sa japp tojna bu féké nit da la rom nga bëkk ko tap pour sacc banex mu rom la rek nga tap ko do te joto ci am banex waye mom nga ci do wut xamal ni sa japp tojna kon da nga wara jappa légui nak nan lañuy jappé day laaj bir buy gurguri mom lañu koy wax bir buy gurguri moy leggé nga jék ba mu yagg sa bir def rek mel lu yëngatu non dédit lool du toj ñap li toj ñap ci souf lay génné waye du nekk ci bir di gurguri lool du toj ñap luñu la limalul ci li rek bokul ci li toj ñap soxna ci ay wa waaw kagn da fay laaj néna da nga japp ba paré xalé dugg ci bir douce bi saw légui nga koy rap yow nga koy raxas nga koy soral tubey bi laal saw mi ndax toj na sa jappam dédé tojul sa japp xolal waxuma xalé waye bo jappone ba paré nga fekk ben porte saw nga duggal ci sa ñaari loxo genn sa japp tojul xam nga loy def da ngay dem raxas loxo yi rek moy xalé bobu nak bi ngoy soral tubeyam nga laal saw mi yow lila dal moy al khabas lañu koy wax khabas khabas na kumu dal moy da ngay dem raxas ko waye do jappa dedet meme xalé bi bu sawone ci sa kaw yere ba nga sol mom ngay summi nga sol benen yere jeul ndox soti ko ci sa yaram ci fa toy dal di dem julli waye do jappa bobu leer na ma dem ha ma ngi dem de legi kon li lepp def nako dama wara japp nan lay jappe gaay yi buma de japp bu fekke ni robinet la damay jakarlo mom nga del la bu fekke satala la dafa teju dama koy tek sama côté chamoy bu fekke pot la wala siwo nga xam damay as sama ndey jor la koy tek wa wad'u al-ina'i ala al-yamini in kana maftuhan bu fekke siwo la wala pan la wala pot buñu def nok te teju wul nga xam damay as sama ndey jor la koy tek xana xam ngeen ni fofu nga koy gëna jekko bu deere nak bito bi la bido bi mom lay jappé dama koy tek sama chamoy ndax ci la koy gëna jekko bu fekke nak robinet la damay jakarlo ak mom ndax ci la koy gëna jekko legi buma accé tok damay wax bismillah bu de ci douce nak bu wax bismillah motax ñu sip ko jappé ci douce ndax bir douce dañuy bañ ko ci tuddu turu yalla dañ ko sip kon waxna bismillah sama loxo ma raxas ko ñett yoon bi ba ci tiku jara yi tiku jara moy fi jigen di tak lam bu jekan jara la don tak jigen ñu tudde ko takku jara moy fi ngay tak jara moy fi al qu'aini raxas loxo chamoy bi ba fi ñett yoon lolu sunna la ma def ndox sama gemmeñ duggal sama baram ci bir bombu yabbi ben defat yabbi ñaar defat gud gudjal ko yabbi muy ñett ma def ndox sama loxo ni ni ñett yoon lay def sama bakken bu ma defé ñett yoon ndox mi ci bakken bi moy al istinshaq moy duggal ndox mi ma dal di def li ñuy tuddé al istinshaq moy lam firu ma dal di ñandu ni ni mu genn légui lan mo dess fofu nak lay duggal ni fasna yene japp dal di def ndox sama loxo sama kanam ben defat ndox ñaar defat ndox ñet legi jelat ndox sama loxo raxas ala qu'aini bi mom fi la qu'aini ñaari chonchi wala mirfaqaini ala mirfaqaini ñaari chonchi ma def ni muy ben ma defat ndox ci loxo bi ni ni momit fepp nak na toy muy ñaar ma defat ndox ni wat ni muy ñet ma defat ndox raxas bi ben defat ñaar defat ñet def ndox ci sama loxo ma tour indi ci sama bop mu dem ba ci souf lolu farata la ma delu ci moy raddu ma ci resi delo ma sa bop moy damay ñew kon nekete bop aller retour la buma defé tour damay def ni moy aller bi damay ñew ba ci ndong gi
ma joggé wat ci ndong gi ñew ba ci jëbi légui lolu ben la koy def ñu bari dañ koy def ñett way bop ben lañ koy def ma defa duma def bop bi rek defare nopp dedet kon ndox bima defé bop damay defat benen ndox ci sama ñaari loxo ma tour ko djel sama baram bi ak bi ma def ko ci sama nopp ni lay def ni buma defé ni xolal gis nga baram bi mom lay def ni yeen ngi may gis xol len baram bi xol len fi ma koy def fi ni la koy def kon damay def sama ñaari nopp nopp yi momit leg leg nga gis ku koy def ñet waye nopp ben lañ koy def bu lolu paré ma jël sama tanku ndey jor bi lay jëkke buma koy raxas ma ngi tambalé ci baram bu ndaw bi ndax mo fété ndey jor fa lay tambalé ndox mi di raxas di ñew ci baram bu mag bi di raxas ba fi buma ñewé ba fi ma arrêté jël ta ben yon rek la koy raxas ba mu set ma jël tanku chamoñ bi mom ci baram bu mag bi la koy tambalé fi bu ko défé di raxas ndax mo fété ndey jor momit di raxas di ñew ci baram bu ndaw bi raxas ba fi ma daldi arrêté buma défé lolu ba paré légui ñiapali matna lan lay def damay wax assure du mën ngeen ko wala mënulen ko wax leen ma dégg na xam wax leen ko ci allemand bok ko mënulen ko ci arab mënulen ko xara ye du ngeen di japp kon wax leen ma dégg ne leen ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين وأدخلني الجنة دار النعيم ليك دا لي ديم سما يور lol manou len ko da ngeen koy jang rek xolal bokul ci ñap mi waye sunna la yonenti bi da kraan wax bu jappé ba paré boko waxul yakul sa ñap wañiwul dara waye boko waxé mu doni la tiyaba kon jang len ko xolal ku ci ne da ngay dem ci alaaji faati nga ne ko alaaji li oustaz doon wax bo jappé ba paré lan la bonon ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dayna way bo ci bene boore yalla yalla nga ma def ma bok ci ñi nga xamni da ngay nangu seen tuup yalla yalla nga ma boole ci ñu set ni nga xamni dañuy set am laap yalla yalla nga ma boole ci sa jaam yu bax yi yalla yalla nga ma tabal aljana keeru xewal ga te gannaaw japp lo ñaan yalla nango ko waaw ku yalla boole ci ñi nga xamni sa buñu toñe buñu ko ne bal ma mu bal leen yalla boole la ci ñi set yalla boole la ci jaamam yu bax yi ba pare yalla duggal la aljana lool bu ko yalla nango sa affaire du bax kon de ngeen koy jang kon japp ngo ko am lu muy laaj ci walu japp ay wo li doon sunna mooy nga defe ko sa càmmoñ moo ci gën boo nee nii càmmoñ bi ngay jël ni nii ñan mu génn kon càmmoñ bi moom ngay ñandoo mu génn boo ko defee bii nag yàqul njàpp waye bi dal mo geun ndax bi la ko yom salay salam dan def bi jappu ak sa chamoy kenen ko am lu moy laaj ci walu japp neena ñom buñuy japp ci bir douche lañuy jappé ci lavabo yi xama lu ngeen ko tuddé fofu ñuy dugg di japp comme douche la té dañuy bañ ko tuddu turu yalla bo dé dugg waxal bismillah ci biti yaangi ci biti ci buntu bi dugg ko waxal bismillah nga dugg bu fekké tali defo ko ba dugg bu wax bismillah ndax te at tasmiyat wax bismillah ngeneel la ci japp comme fi ngay jappé nak dañu fa téré ko fa wax bismillah bul ko wax yow ñëwër rek nga japp dal di bayyi ngeneel bobu li gën nak moy boko mané ngay genn di jappé fo xamantani wañ wi par exemple man nga fa bismillah man nga jappé ci wañ wi man nga jappé ci biti parce que buñu kenn nax ñun di ni ñun ñepp ay sénégalais lañu lék lék ab sëriñ jox la safara ni la sango ko way do ko sango ci douce na ngay lijeunte ba diko sango te do ko sango ci douce ba bu la ko japp mi jarale do jappe ci douce
kon bobu leerna legui keneen wa soxna si waaw ki da fay laaj neena dama wax ni bop ci japp gis nga boy japp ci sangu ñett yoon ngay def bop mais bo dé japp ni benn yoon ngay def bop muni mom karawam dafa bari fireekula karawam dafa bari légui ndax benn bi dina toyum deb même bu toyul dara déwu ci yow défal sa loxo rek do def ndox mi sa loxo ngay def mu wacce rek nga yobbu ba mu dem nga ñëwaat même bu xam nga lepp lu toy mom ala kulli hal waye benn yoon bop boko defé doyna waaw da fay laaj alquran kèn bu ko jang ci bir 12 turu yalla dañuy bañ ku ko tuddu ci 12 alquran kèn bu ko jang ci bir 12 nga yoré sa téléphone di dugg ak mom ci 12 bi té muy sonné turu yalla dañ ko téré yaangi def lo xamni luñu sipla kon sa téléphone comme mën na sonné à tout moment bo dé dugg ci 12 bi bayiko ci biti bu fekké da ngay ragal sa jabar wala sa jëkkeur jël ko xol ko def ko mode avion mu lér la né du sonné boko défé mode avion ba nga fay ko dugg ak mom du sonné su boba dara nekku ci waye dal téléphone bi di sonné ci biir di jang alcorane ci 12 bi mom ak yow nit ki nga koy jang ci biir ñoyem xamal ni yaangi def lo xamni luñu téré la jeexna fofu ha question amone na fi waw gam gu mel ni ne bësuma ko gis ci sa aduna bi mais gis nañ douche yo xamni vraiment ah set na wet bo xamni buñ ko tejé koku war nga fa mëna tuddu yalla ko afé la wax wa mom dal dafa gis ko xamni da fay japp bi muy japp bi mu ñëwé ba ci tanki mu ngi raxas tanki waye simiwul dal la amna luñuy tuddé al mas'u ala al khaffay ala al khuffayn al mas'u ala al khuffayn amna moy ay dal yu ñu wowe sang lolu moy ay bot bot la bot nak day doon der cuir lay doon ba paré tamit day doon cuir bo xamantani han dañ koy ñaw mom ngay jël boko solé avant nga koy sol da ngay japp raxas sa tank ba mu set nga sol ko boko solé ci anam bobu légui sa japp bu fi tojé nga dem ci douche bi ñew japp bo dé raxas jaru ngay sumi wat dal li do su boba do ko sax raxas mom bot bi da ngay massa ci kaw sa loxo ngay toyel ba mu toy nga ray ko ci kaw dem julli ci lolou dagan na lolou dara neeku ci moy al mas'u ala al khuffayn lolou baxna kon xamna ni dal li bo demé lolou la moy bot yu oyof yoyu mais bu dé suñu dal yi ni lolou mënul nek ndax yu le der lay doon ba paré tamit day mur ba fi du ubbe ko day mur bot lay doon benen bi moy day wax walu douche néna amna douche yo xamni yu seta set la yo xamni mom jappul ni warna am problème dal pour nga dem fa di jappolé waxu nak douche afrique sa yoy nak set nañu amna ci yu set waye am wa waxit la rek da fay dama koy togn waye amna ci par exemple douche yi am légui par exemple ñu hôtel bi ñu né ni ma sha Allah douche bi amna sax wañ yo xamni douche bi leen gëna set man nga wax lolu ndax man wo fa for dara bo fa doon julé ak yéré yu wéx du am ben tâche waye télé wul mu doon douche rek douche mom douche la rek mo ngi mel ni nga na ma potu was man nañ ci nan sow potu sambu bu bes tak nga xamni kawsura pour xale di ci dem wanak la mu ñuy doga genn ci usine bi te dara neeku ci xam nga buñ la ci mayon ndox do ko daan ndax lan do ko daan moy pot bi kon nak douche bi mom douche la rek lu mu set set douche la comme nak douche la dañu sip dal ko japp ci ab douche waxuñu ni dañu sip ko japp ci douche bu salté dedet dañ ni dañu sip ko japp ci douche douche ba set na setul mom bul fa japp boko mané bu fekké tane ah mo fa sus nak nga japp fa téréwul nak nga am japp yakul japp ni dedet waye dal dañ ko sip rek comme luñu sip la nak nga bayiko fi mo gën wallahu a'lam kenen ko am laaj ay wo wa amna koy laaj néna amna ñu bari ño xamni buñu sango paré dañuy japp té duñu sol yéré waaw japp té solo yéré dara nekku ci
xam nga def yaramu neen solo yere solo mbubu solo dara ba pare japp aramul ñu bare bare dañu defé ni japp fokk nga sol yere gisoo ci faratay japp wala sarti japp fuñ la wax ni la pour nga japp fokk nga sol yere amu ci kon man mu solul dara nonu ma don sangowé ak sama yaramu neen soluma tubay soluma mbubu soluma dara ma sangox sama jampé ak sa bu ba set dal di taxaw ci sas bi ma japp dara nekku ci manam ci lavabo bi ma japp paré jël serviette bi fompu doga sol sama yéré ma genn dara nekku ci kon dal li ma bëgg wax moy baña sol yéré di japp dara nekku ci wallahu a'lam keneen ko am leneen lu muy laaj ay wo bashir ni ñu daan defal ma dara ci dafa waaw deeng kooku bashir waxatina ma sha Allah neena cheikh alhadji abdullah tabakh radiyallahu ta'ala mom ngir ormal jaamu yalla da daan def buy japp dañ koy indil ben bol wala pan tegal ko mu dekk ci ñukoy sotil muy japp bu jappé ba paré ndox mom ñu jël ko dem soti ko ci garab yi ndax da daan bañ di japp ndox ma di dem ci douche ak yoy lolu mën nga ko def mën nga tek sa pan wala ceci wala japp ci ala kulli hal dal japp ci douche mom dañ ko sip waye nak téréwul nga am japp wallahu a'lam kon bu fekke ni sa keur amul fo meuna kiyé bu ko défé nga jël pan diko dék di japp bo paré nga soti ko ci wañu dara nekku ci wallahu a'lam kenen ko am laaj ma ngi dem dé ay wa waaw ki day laaj jeexna légui nak amo ndox amo ndox yaangi bëgg julli amo ndox lan moy waral tim mo top ci ñap ak nan lañuy timé tim dal likoy waral moy ñak ndox moy benn yé nak may dégg bu fekké ni ndox amna amo droit tim bu ñaarël bi ban la moy ndox amna wayé dama gañu yo xamni bëggul ndox amna ay goom yo xamé ni buma ci défé ndox mi baxul daf may gëna lor su boba damay tim donté ndox amna moy ndox amna wayé mënuma ko utiliser wala bok ban ndox mi amna wayé ndox mi dafa sédté chauffage bi dafa pan moy ndox bu tang amul té man ndox mu sédde buma ko jappé su boba wala ma sangoko su boba damay fébar su boba l'islam néna buma laal ndox mi wala ndox amna waye ndox bu tang rek mo am té ndox mi tang na xépp tangay wo xamanteni buma ko laalé mo lakama su boba duma laal ndox mi su boba lan lay def yalla né fatayammum musa'idan tayyiban tim mo fi tégué nan lañuy timé moy xolal kayteyel ba buma ci joge rek ñu dem ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam donte joge guñu fa ndax te nak li nak mo upp solo gamu yeek yep li ko upp solo ndax di nga fi li moy jaamu yalla nan lañuy timé moy buma bëgge tim faawuma am yi damay am suuf as-sa'id moy pak at-tahir bula pak bula lan lay doon moy at-turab day doon suuf wala mu doon al hadid man na tim moy weñ bu ñuul weñ fer bo xamni kenn defagu ci dara xam nga weñ ci suuf lay joge ci bir suuf lay joge mom ak or ak jama yoy ñoyem weñ bobu ma am te kenn defu ci dara mu doon weñ kesse man na tim ak lan man na tim ci kaw neige bi xam nga fi ci almagne amna jamono jo xamni day neige duma fi nek diko as damay tim ci kaw neige bi ak lan xeer man na tim ci xeer al hajar moy doj comme xeeru geej xeeru beton waxuma buñu mool nak nga xam ciment ak souf lañ ko defare senegal dedet ma nga wax xeer yi nga xam ni xeeru beton bu xonku bi la wala bu ñuul bi wala bu weex bi wala xeer yu ñuul yoy di joge geej damay bañ ni la xeeru timu kay rek nga defé ni xeer buñu rek mo meuna tim dedet bepp xeer bo xam ni nonu ko yalla bindé ci kaw souf nonu nga ci joté xeer bobu man na ci légui su boba numay def ni lay def dama tak jaaro dama koy tekki
dama tak montre dama koy tekki tekki sama montre tek dal ni bismillah djel sama ñaari loxo souf saangi ni buma ñewé door lan moma ci dal han gaaju amna ko wax gaaju buma ñewé rek door bu fekke mu am ben pousso wala ponte wala xottu bouteille daf may dag motax ñu bëgg gis nga l'islam dafa organiser dafa bokku ci ngeneeli tim moy tajdidu sa'id yeesal parti bi lan lay def moy kon buma ñewé ni lay def nga xam lu fi doon gaaje fomp nako ma daal ni bismillah djel sama ñaari loxo tek buma tege sama ñaari loxo legi man naam am na lu ci tak dama nan ni buma ne ni daal ni ni yaay gis top ko baram par baram defat ni ni ah mu ñew dedet man ma ngi dem man xolal gejeeti masum gejeeti motax ma ngay fatte gis nga bima ñewé ba ni damay jël sama ñaari loxo tek ci dal ni bismillah fasna yene tim ni ni sama kanam lay jikke bo ma defé sama kanam ba paré hein doga dorat buma doraté ni ni def sama loxo ndey jor ni top ko baram par baram loxo chamoy bi ma def ko ni top ko baram par baram légui paré na bu fekkone ni ab xéer la yit ab xéer la comme ni ki moy xéer bi buma ñëwé di ci tim ki moy xéer bi buma ñëwé di ci tim mu ngi ni téggé damay ñëw rek jël ko dal di koy raay ni buma ko raayé rek tekna légui lan lay def moy damay def sama kanam ma répé sama kanam def sama loxo ni top ko baram par baram def loxo chamoy bi top ko ni baram par baram buma paré dal di génn man na dem julli ci mo xam dama amé won janaba wara sangu té sanguma wala ma wara japp té jappuma lolu moy tim mom la yalla ni wa in kuntum juruban aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum ila al-marafiq lolu yalla subhanahu wa ta'ala wa moy lan tim moy bima amul ndokh wala ma febar nga xamni monuma jefandiko ndokh mi damay ñew ci kaw souf pak bu lap moy souf wala xeer ma faxas ko tap ci yeengal sama ñaari loxo ba lu ci taxone deñ ma def sama karam buma defé sama karam ma def sama loxo ndey jor def sama loxo chamoy man na dem julli ci du leer na ko am mu bëgg laaj fofu waaw mu ngi laaj yalla boko ñakati yalla yalla fay ma sha Allah yow day ku bax nga mom dafa laaj ma tonto ko après mu kima waye ñi fi laaj ñepp alaaj jop li nga fi laaj yepp bu doon laaj bo laaj ki nga ma kon ngeen waxatu ko waye di laaj rek di nan sa boisson kon neena da fay laaj ndax bo timé ba paré amna lo wara jang dedet gisunu dal ci sunna man bo gisumako ci sunna lo xamni bo timé dang koy jang comme bi nga jappé ni ngay waxé ci doon la ilaha illallah wax dawla sharika la gisumako ci tim tim mom boko defé paré rek liñu bëgg moy bu dé ci mazhabu malik moy mu tafu ci julli ki benen bi moy ci mazhabu malik ben tim ben farata la mëna julli gis nga buma timé ci mazhabu malik ma julli ci sba sama ñap toju fi bu takusan joté damay timat buma yoron ñaari bori julli ma tim julli ben damay timat pour julli benen ci mazhabu malik benen kon tim mënuma ci tégalé xam nga japp man na japp suba fek tojul ma julli ci tisbar julli ci takusan julli ci timis julli ci gué man na jappit fay ci fukki julli mais bu dii tim ci mazhab malik lolu manul né benn tim benn julli lay def bu ko defé bu dii julli farata bo timé julli bu julli jotaté da ngay tima julli wa bu dii ay julli yu bari yoy fay la julli bo selmal da ngay timat julli wat ci mazhab malik non la wallahu aalam amna nak ñu wax leneen waye mazhab malik lolou lañu jangale mbokk yi ko am benen laaj bu fekke tane amul ma dem ci sengu aduna ak al-akhirah muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ay wa
amna koy laaj neena ndax salde be man nañ ci deglu ay khasaayit mo xam bu serigne touba la mo xam wala malik mo xam bu baye niesla kene mënu ko fa deglu salde be moy douce khasaayit tulu yalla la da ngay dekk serigne touba nan salli wa sallim sarmada nan alhamdulil haqqil mubin nga deg baye nies nan muhammadun mustafa awlahu mawlahu yoy yep ay turu yalla la nga deg mam sidaji malik nan rabbun tabarak aw rabbun taqaddasa yoy yep ay turu yalla la te bir salde be dal dañuy bañ ko fa tuddu turu yalla salde be dal gaay bu ngeen beugé noppal duggu sangu ba dem toilette ba tour ndox genn mom la fa l'islam programmé loolu loolu programmé ko fa ndax yag fa sax dafa baxul nak wa ki mu ngi laaj boy duggu ci douce bi loy wax bo de duggu ci douce bokku ne ci sunna nga wax ñaan gi a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'is te bo de duggu ci douce liñu bëgg moy sa tanku chamoy na jitu neena li nak mu fekk nga ñambalé mara de tali boko teyé ba ñambalé mom do xamé day jor chamoy bay xam buy ci kër ko waye dal motax bëgguñu ko koy téyé lu yagg moy sa bo yégué né wa bëgg nga tour ndox wala bëgg nga tour dugub rek moy dem toilette ñëwal ci douche bi xolal bala ngay dugg nak ci buntu bi nga nan a'udhu billahi min al-khubusi wal khaba'is ma ngi muslu yalla ma yalla musul ci sobé yi ak tak tak yi jital sa tanku chamuñ nga dugg dal di dem bo duggé def li ngay def ba paré boy génn xolal dugg bi tanku chamuñ moy jëk dugg boy génn tanku ndey jor ngay jëk génné dal ni alhamdulillahi alladhi adhaba 'anni al-adha wa 'afani ma ngi sant yalla mi nga xamni lima doon lor yépp ci man génnel na mako ba paré may ma jamm gaay lolu jarna sant yalla dé yalla may la rek nga bëgg dem toilette dugg dem toilette amo benn problème billahi jarna sant yalla waaje waxon nako damay waxtan bamuy yag sama yaram tang may wax ci tawhid bamuy yag munima dimbali ñu lan moy yalla ben way dima alma micro bi ma jox ko micro bi waaji ni ko saway yaay laaj lan moy yalla muniko waw muniko boko bëgge xam ma la koy wax tay waaji ni tek muniko xam nga kuy yalla muniko dedet kuy yalla way ki dafa bari wax muniko bo ñembalé rek ma tit mané ki man may waxtan joxna ko micro bi muy tuddu ñembalé jambur yalla ci jamm mucc waji ni ko bo ñembalé waji ni tek muné ko nga daw ni nga dem ñaanam dugg ci bir douce bi waji ni tek muné ko nga summi sa tuba yi muné tek muné ko nga tok ci douce bi muy 16 anglaise ba nga jonkat ci 6 turc bi waji ni tek muné ko kala fay fek rat la ba nga sette du le beus koko yalla muhammadun sallallahu alayhi deugal tontu bi neexul de tontu bi neexul de waye nak deug la xolal mari ñaata nit ñoo nekk ci hôpital yi demal hôpital hôpital bo dugg di nga fa fekk nit ko xamni dara bayyi ko hôpital loolu dafa bëgg dem toilette manu la dem toilette ñu bayyi ko ci hôpital ba di ko sondu pour mu génné ko kon yalla mi la may boko bëggé génné génné ko té problème du am jarna sant yalla momu alhamdulillahi alladhi adhaba 'anni al-adha wa 'afani muhammadun sallallahu alayhi wa ku ne ci sal bi te bëgg bayyi ba sax bara mami dina wax cheikh mbakiyu bayyi serigne salim mbakke serigne fanu mbakke mami serigne mbakke soxna lo ngi jobe sayyidina muhammadun sallallahu alayhi wa ku ne ci tar ku ne ci sal bi joxal loxo ki nga dendal ne ko bal ma akbar na la yan nañ yalla boole bal muhammadun sallallahu alayhi wa way way jigen ñi joxante len loxo balon te len ak ñaar ñu dem ñu ne nako ne jox loxo kamu dendal ni ko bal ma akbar na la yan nañ yalla boole bal muhammadun sallallahu alayhi wa mami seigne abdou karim mbacke domi mam jara jak mam mor ak sale ngi jobe sayyidina muhammad rasulillah muhammadun sallallahu alayhi wa al hadji ababakar bob ñu ngi lay nuyu di la ziyara ak mboro mi nga andal yep ñu ngi lay wacce sa waccu way muhammadun sallallahu alayhi wa mam jara neena mu ngi ñaan yalla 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 fayla sa taxaway ci mbir mi yalla yalla samla yalla yalla yokku so sudura ci barke rasulillah muhammadun sallallahu alayhi wa
jaay alaaji faati waxna ko legi neena no yalla bind mu ngi ko bind ci daraaje sayyiduna muhammadur rasulillahi muhammadur sallallahu alayhi yalla boko ñakati ci barke rasulillahi yalla yalla doli so sugara ci barke sayyiduna muhammadur sallallahu alayhi motalu tudde muhammadul mustafa tiablu tudde muhammadul murtada mo duma tuba bi ci geejji duma len ci jeeri ji taxawal la ilaha illallah muhammadur sallallahu alayhi wasallam ya karimam sheikh ila jenn borom jenn nek lagan ya karimam sheikh ibrahim fall babul muridina wal muridati ngi jobi sayyidina muhammad rasulillah muhammadur sallallahu alayhi wasallam bayu serigne saliw borom goto ngour bayu cheikh khadar mbake imam imam yi bayu serigne fall mbake borom na am mu am ngi jobi sayyidina muhammadur sallallahu alayhi wasallam yeen wa hanufa domi mam jara jak mam mo anta sale dug ci geew bi di jobe sangam ba rasulillah muhammadur sallallahu alayhi wasallam mam jara yalla bo tagko tek teranga ci barke sayyidina muhammad ci barke khadim rasulillah muhammadur sallallahu alayhi wasallam señ bamba ngi wax kan moy sayyidina muhammad rasulillah muhammadur sallallahu alayhi wasallam nekete nekete señ bamba ni sayyidina muhammad gis nga la te mo tuddu ahmad la tuddu yalla boko ñakati yalla yalla fay len ci barke rasulillah ababakar jerejeuf señ bamba ni bi mo ni jurom ben ni wer ci biiru yaayam ñu ni nañ ko tuddé muhammad bi mo mi ñaar fukki at ak jurom ñu tuddé ko al amin ngir jikko mom ñi fukki at ñu tuddé ko rasulullah muy nomination bu ko yalla nominer señ baba ni nak muhammad mom yalla ko yalla do li xewal khatamahu mawla ala siwahu jeng xana xamoni señ baba ni kudul yoret ci yalla muhammad yalla jël na sayyidna muhammad mu jitu la mo ne ci sa kanam sawadahu fi mamadahu wa alara abdul aziz yalla yalla fayla ci barke sayyidna muhammad bu jeug france ke nga joge ñew ngir yalla ak mam jaara yalla yalla yok so su ko ci barke rasulillah sawadahu fi mamadahu wa alara mari mari señ ba mari sayyidna muhammad ñu ni ah mu ni yalla dal moko def mu don sangu ñi passé waye yalla ko def mu don sangu ñi tew ñi jikoon ci jamono yaron ci yalla muhammad moy seen sang waye ñun ñi sayyidna muhammad moy suñu sang wa fil ladina astakbaru faltabsara sabbani bu yawm al qiyamah bu awwaluna wa akhiruna genne يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون بلو كنّي جي بامي لدو دوك سنج باماني سو كيرو جي بن سنج لنو أم سنج بموي سيدنا محمد وكرم به عبدا سنج باماني واي واي تلال لين نيني سنج بامبو كنّي تلال موني عبدا جام بيغا خمني جام يالا رسولا سيدا سنج باماني كما يوخ رسولا كو يالا يوني لا سيدا أب سنج لا كيماي واخ دي مخدما على الورى مؤيدا بماني بو يوم القيامه سيدنا محمد مقدما كوني جيتال مؤيدا كوني دغرال على الورى تي ميندي في موي جيتو مام رسول الله يمغ المولى على كرامي واي مام جار يالا بو تاكو تك تيرانغا تي بارك زو ترومو يمغ المولى على كرامي واي واي يالا بو تاكو تك تيرانغا ci barke mam jaaru buso faramahu mawla ala kirami señ bamane na sayyidina muhammad karamahu teral nako al mawla yalla ala kirami ci bir gaayu teddi laysa yubayi dawul ikrami walim ma khala xamoni ken ñaawul ku ñaaw ku nekk la daqala ñaawal degulen ma de gis nga bo ñaawé lool fexé ba xam ñu ñaaw ngay andat ñom sa ñaaway du fi waye bo ñawé lol fekk jigéni hanovak ambuk yi nga ñëw di andat ñoom sa ñaaway day gaawu feñ yoonent yalla muhammad ak lolo tax mu bari tax señ bamba ni gaayu teddi ñoo dajé ñepp tedd la dooré ci adama ba ci isa 124000 ñepp tedd yalla jël sayyidna muhammad duggal ko ci seen biir mu gën ci tedd
motax seigne bammani yalla teral na rasulillah waye ci bir ñu tedd ni fa la ko yalla terale mom rasulillah yaminu fi ali muslimin lada fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila alihi masura loxo nday jogu sayyidina muhammad seigne bammani teranga la ci gaayu baxi top yalla ma lahu fi ali mujrimin rada seigne bammani loxo jamnu sayyidina muhammad wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laytani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laytaha kanat al qadiya seigne bammani loxo jamnu sayyidina muhammad al kandela ci ni weddi yalla lazafur du min al adnasi way gayi ku fi 100% amul de bax 100% amul waxuma deug waye bon 100% amul waxna ko gayi mani len mandikat bi ñuy ciow ci koñ bi sax bonul 100% ba la ngay xamni bonul 100% mu am xaliss billahi bu duggé ci bar bi ba mandi dina fexé ba ñepp mandi ndax ñepp lay payé xana kon tabé na yaronte yalla muhammad kep Seigne Bambane mom dongo la yalla setal def ko 100% lepp luy tim Seigne Bambane na Seydina Muhammad yalla setal jumlati ya fasar khayran nas Seigne Bambane mbolem tilim yi yalla setal na ci yonent bi lolo waral fasar mujuna khayran nas di gën jirit mo wajhu nabil mustafa khayril bashar ey kanamu yonent ci yalla muhammad mi nga xamni moy gën jibindi yaqulu shamsa da'wati al-aizuzar mané la kana mo sayyidina muhammad day gatchel jamtu njollo ndax mo gëna leer jamtu njollo alladhi lam yara khayr al-khiyar mané la ku jappul ni sayyidina muhammad moy tanefu tanefi de huwa safiyun la yufariqu al-bawar señ bamané la koku aji desela du tagok al-kande bana ulubu min allah al-ahad señ bamané la leer na kawe yeren ci Muhammad kawe ci yalla wala nabiyya ba'dahu fi ma wara seigne bambane na amul ben yonent bu nek ginnaw sayyidina muhammad nabiyina al-mukhtar la yubara ni lo xey gen magal sayyidina muhammad nabiyina al-mukhtar la yubara nabiyina al-mukhtar la yubara bambane na sayyidina muhammad la yalla tan te lolou dotul de tabi'u ayyun nasara fattabi'uhu top len sayyidina muhammad ayyuhan nasara yen nasara ni setal monu genin go wax rasulillah ya laytani kunt turaban alihi cheikh na cheikh saadu domi muhammad fadal ja cheikh abdou khadir jeylani bangi jobe mamam rasulillah ya laytani kunt turaban alihi na cheikh saabu ne akane xon ma don souf ci tak ci soufu dalu sama mam sayyidina muhammad laytahu akram ni bi wasli cheikh na cheikh saadu ne akane xol sama mam jokuma man cheikh na cheikh saadu ad fatini ya khasrati cheikh na cheikh saadu ne man de ci na ma kad fatini awna ma ya hasrati wana sama perte man saadu wa fi wa ibrati saadu abine na sama xol bangi tang sama rango yangi turu man saadu abi nabi yudari li hijrati cheikh na cheikh saadu ne ki ma ñak mo yonentu ko gadda محمد الخير ما شيخ نصيح صابني لك كوي محمد مو جن شي بنو ما صاد لمن كان معه محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراه ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطأه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظيما تسب يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاد لمن كان معه شيخ نزيح سعب نينا سنغن مؤندل سيدنا محمد تشرى لمن خد جمعه شيخ نزيح سعب نينا xol bu yorenti bi nek da ngay dekke mbek xana xamoni ku dekke mer rek da nga beugul yorenti bi ku beug yorenti yalla muhammad cheikh na cheikh sabou ne sa karam day leer
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة في تعدل دقي بك بوبقي ينتبي وابو يوم القيامة بوكي نيكي سبا ميل دقي بك دي دوكت بدوكو بير الجنة غير بق رسول الله مجمع وقت الساعة شيطة الملوكي نمكور وقت سيدنا محمد وقت واقي دم دي أطيف الصلاة أم أن ركبي يمما سيدي برحامة يلا نكو يلا فيل يلا يلا دولي ليرم شيخ الاجي إبراهيم دومي ما ملاجي أبلاي نسجاد مام أسو جانقجا موي جوبي سيدنا محمد رسول الله أطيف الصلاة أم أن ركبي يمما بايني مو نخمن نخلي ميجيس جنير لا wala bok sama gawar sama waru way wi ma war mo djublu mo bay fam la djublu mawatin khayrun nazil as-sayr sammama bayni non man damay imaginer wala bok li ma war moy dem ci keuruk ñinga ka nga xamé tani moy gën ju yone te moy sayyidina muhammad wa hal ya tara inni unikhu bi babi khalaqulen man bay khalaqulen ni yeesal na wacce na sama war way dal gare nako man bay ci buntu wa amshi bi tadib bi tab wa sal sama bayne musallima bayne mangi dox wacce na sama war way mangi dox man bay fuma dox jëm mangi jëm ci ka yalla nan taha ma anzalna alayka alqur'ana litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha تمثيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى بايشغن مريم يصنين مانين يسيرنا محمد ونادي أمين الله خادن سره باين مانين و كي الله ولو باين مانين و ki nga xamni moy magasin bi yalla def secretem yi wa mu'tizal fakhati kanzul wa maghnama ayene ki may wo moy ki nga xamni borom aajo yi mo len di may ay trésor ay magasin mo len di may ay cher mom rasulillah unadi ba muhammina muhammada degal bangi mangi wo mang ko dan ta bayni man ko dan munhamanna bayni man ko dan ya ta bayni man ko dan ya munhamanna ataka khadimun sha'ibul fawd mu'dina salaghi ibn maryama ya bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashshiran bi rasulin yati min ba'di ismihi ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin wa man adhlamu mimman iftara 'ala allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin bayni ma jiwa sama soppe bi sayyidina muhammad rasulillah أتاك خديم شائب الفهد معدما بيننا من كنا نتكين لا يو سيدنا محمد كلا بكدا سب سرق لا يو سيدنا محمد أذكر حالي أم كفاك فإنما بيننا ما نجاكر لك بايو فاتمة ورقية بابو شيخنا تيجاني من كنا نما وخلص بمير ولا جاروك ولا دين لا يو رسول الله تكررت لي من قبل ما كنت ملزما بيننا سيدنا محمد يو day bo la nexé ma wax la sama situation bo la nexé ma bayyi nono ndax yow ya ma téral ci jëk yow sayyidina muhammad la nga warlu won ak man defal nga mako ya ma téral ci koosi ya ma téral ci bayda ya ma téral ci kawla ya ma téral ci medina bayyi yow sayyidina muhammad karimu ahlil jood fi katajma'at mbolem gayu tabe yi kenn ku ne amna fo tabe waye mbolem sen tab yi yaaw ci yaw la dajje yaw rasulillah faqad ista askhanna zi baldum ta akrama ayni na sayyidina muhammad yaw day ya gëna tabe ci nit ñi li fi nek dal moy yaw dal dum ta akrama da nga sax ci te da nga rek waji tu ka abdal ku shop je ibrahim anas waji tu ka abdal ñes ko ma abdallah وجئتك أبدا نسكم عبد الله وجئتك أبدا قال إني
عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا الله جفات يا لبوتا قوتك ترانك جبارك شغل عجي إبراهيم وديتك عبد المينسنا سيدي برحمني سيدنا محمد كان على رسول الله دون أبجام طارعا باينين سيدنا محمد من جامب ترخل الله متشبثا باينين سيدنا محمد أجي دقر الله وأولي التفاتا خادما جاء مهرما باينين سيدنا محمد من قل مواين وخاتك ديكو ملا وأولي التفاتا خادما جاء مهرما باينين سيدنا محمد من قل مجيس وين خول مواين من سبجام لا سبسرق لا محبا من أجي صبلا فخيرا من كل بقلا كل عاجولا سائلا باينين ماني لينيا يا أشاعرا ماني لكتيم ماني لكتك من شيخ الاج إبراهيم ماني تك سيدنا محمد محمد المصطفى يجوب الفيا في هذا شيبا ومغرما باينين ماني دك علي دي ماني دك علي جمسي تيو يا رسول الله فإنك خير الناس من خير أمتي باينين سيدنا محمد يا ينجم جنيت واي يا نجي جوكي شكم جي خير يا خير مولا قد دعوت مؤمما باينين سيدنا محمد يا نجي جوكي شكم جي بور مي يا الله ميغا خمني مولا متل اللب دي وصبت الولا عبد الإله شفيعنا يا جام بيغا خمنتني يا سنجا من ديف يب يو أجير مصني يا رسول الله لو الحمد في كفيك أعلى وأعظم يا دار يا برم غنيل يغا خمنتني يا دار ساي ماي مو غنا ماك يا سيدنا محمد تمت خوارق و لا اله الا الله سيت الملوك يرين كو روح رسول الله محمد الخير مبعوث على جرما دينا لين وقتين يصب سيدنا محمد كو بك رسول الله نوي ملدي محمد الخير مبعوث على شيخ الحاج مالك با حسين بابا كرسي بروم بني كاري باك ساكلا يلا بان مان تبنينا رسول الله محمد الخير مبعوث على جرمان شيخ الحاج مالك دومي مام فاواد ولي جيك مام عثمان نينا سيدنا محمد رسول الله محمد الخير مبعوث على صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يا ام افير يو دغور ني بغ افير يا جاباني مو خم جكر لا بالين نيلن صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صنع عائشه دابو نغي لا نيانال يالنا يالا يوك سو سكراك ستراغا تي برك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صبرم كير بيغا اندال بابكر يالنا يالا يوك سين جوبوتي باركين سين جابو صلى الله عليه وسلم صلي على النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم باي على عبد الله الطباخ باي على منصور نينا سيدنا محمد محمد الخير مبعوث على جرما عبد العزيز صغر حاج مالك سيدنا بنينا رسول الله محمد الخير مبعوث على جرما وكي خمني مولا قتيب دقا مجدا ولا كثر سنغ هوا فخرا ولا كبوكر هوا فيودلا ولا كعك سنغ باب الإلهي ويبورت يلا جمال الخلق شيك اليباس والآت عجيب كجو ومن أراد وخبني بكنا دخولا أكتب بي عدو إلا جي الله تلي نجار جيو تردان على جمالك لينا نقويدا وصرفا لنا نقويني نسيب للبيماتي كذا اتباع الذي ياتي من الامم وصلي يا بلا اله
abadan anna muhammadana mukhtar fi nekete wajibun lu warla ta'atul hadi top sayyiduna muhammad saya top yorente bi force la xamone kudul yorente bi top ko du force man tafsir abdurrahman bu sama yaram tangé mané ku bëgg yorente bi defal ni kumu neex def kumu neexul bayyi do ci am bakkar waye buma ni won ku bëgg yorente bi jogal mbëkk poto bi ku ko mbëkk da ngay am bakkar ndax julit buñ la digalé lulay gañ waro ko def wa yorente bi mom rek la yalla may bu ñewoon ci jotaay bi daan ni ku de ci sal bi jogal nga mbëkk poto bi ku ko mbëkk bo déwé dem aljana té boko mbëkkul am bakkar yalla may nako lolou waye nak mom duñu tek luñuy metti dama lay wax rek doole ji mu am ci yalla yalla neen wama ataakumur rasul fakhuduhu wama nahaakum anhu fantahu sama cameraman yi balle ma de yalla neen yalla fay ma gëna nakale filmé ndax fune lay dugg damay dugg di genn di lijeenti di laqarti waye yene ma top rek yalla yalla fay leen mani yalla ne yone te bi lu muy ni top leen ko motax dama laaji malik ni dafa war ñu ni ko lan mo war mu ni top sayyiduna muhammad mama laaji malik ne bokku na ci li war ñu ni lan mu ni mahabbatu bëgg sayyiduna muhammad way gaay nañu fexé ba bëgg yone te bi xolal xana xamoni bëgg yone te bi dafa bari ñeel dafa am ben way ne talina leen ko daw jik dafa bona bañu bon ñi bañ ko dafa xey rek ñu bon ñi ci seen bop ñoo dajé ci groupe ñu bon ñi la bokkon ñu bon ñi ni ki mom lañ ko génné ndax bonam dafa upp ñu génné waji groupe bi waji teguñu ci ay fan mu dé ñu ni fuñ koy suuli ñu bax ñi ni ki mom ma su bok ci ñu kon suñu armée mom kenn mako fa def ñu bon ñi ni ki bonam mo taxoon ñu génné ko suñu groupe suñu armée bu leen ko fi indi ñu wa dekk bi dajé ni nuñuy def ñu ni wa bi bon ji dal likoy fay moy dañ ko yobbu fañuy sanni mbam yu dée yi ñu jël waaji sanni ko fañuy sanni mbam yu dée yi jamono yoonent yalla musa le bu ma rek mu nga nurul absa yalla ni yoonent yalla musa wa joju ñu sanni lutax ñu sanni ko musa ni ko bon ki dafa bona bon ba yalla ni ko musa yeen xamulen bonu waaji sax waaji man ñu ko bind ma xam bonam ndax man yalla dumay jaxlé way waaji da bona ba jaxal ma man yalla musa ni ko motax ñu sanni ko wala yalla ni ko musa sanni ngeen ko waye demal nga jël ko nga sang ko nga ñaan ma ma bal ko nga suul ko ma yobbu ko aljana musa ni ko ya rabbi ki nga di da bon ba jaxal lu waral lolu mu ni ko dafa bëgg sayyidina muhammad musa ni ko ya rabbi muhammad juddogul numu koy bëgge muniko sa téré bi ni tawret amna turu muhammad mom la ko baye wowe sank mun hamanna muniko bo demé tawret ñu ngi wowe muhammad mun hamanna da fay tiji tawret bayam ci mun hamanna di joy nan xale bi mako bëgg te gisumako fekke wuma jamono ay way ki mako bëgg ndax melokan yi wax ni mom la mel yalla ni ko bëgg gi mu bëgg muhammad donte muhammad du dogul loro waral waji li muy bon aljana la jëm musa bul ma tardel demal nga sang waji nga ñaan ma ma bal ko nga sul ko mu dem aljana waji nga aljana waw ki bon ba jaaxal yalla bëgg yoonte bi dem aljana yeen ngeen bax waxuma jaaxal yalla de ngeen bax ba jaaxal ñu ñun ñi fi ñew ndax diñu téral ku deg beccëk bëgg paré moolé ci bëgg yoonte bi seen rangoñ di touru ngir yoonte bi ngeen di joxe seen alal ngir yoonte bi ngeen di jël ay bis yo xamni dañ leen koy dag ngir lan nañu fekke guddik yoonte bi lu ngeen di tit xana gorgorlu rek topato borom kër yi topato soxna yi topato njaboot gi def ndank rek moytu yenn yi rek yawmal qiyam koti yondi and ak sayyidina muhammad mama laaji malik ne mahabbatu bëgg rasulillahi lu war la kada
niki nonu la waré ittiba'ul ladhi top li nga xamni yaati indina ko min al umami ci ay sunna way way sunna yoonent bi dañ ko top bokkon na ci sunna yoonent bi moy ko tane nga dimbaliko bokkon na ci sunna yoonent bi moy julit yi buñu ande nga andak ñoom waye man dal awma jot dama fe ñew ngir nangam ak nangam bedde ko bayyi julit yi billahi bis bu problème amé nga xamni ande gën lepp lu mënti doon xamone problème lu mu reuy reuy bo ande ak say mbokk bu ñewé oyof waye lu mu ndaw ndaw bo wété bu ñëwé dis ci yow kon alhaji malik néna dafa war ci ñun ñu top sunné sayyiduna bo de na la hal alamatu qalu inna a'lama has ti'malu sunnati min jumlati madem ma ngi bëgg rakaju de la hal alamat ma malaji malik ne ku bëgg yonent bi da fay am mandarga xamikaay nga ma xol li ndax am ngeen ko ndaysan am ngeen ma ngi xol ko am xamikaay xamikaay marqué marqué ku bëgg yoonent bi amna benn marqué buy ne ci yow amna kuy laaj fan lay nekk dina la ko wax ma xol ndax am nga am amo ci tete da nga ma xol goor ñi ba xam et téma ko wax mo wax ko bu ko defé ko ne xolal bopam bu mako waxé ko ne diga xam am nga am amo du gene ma laaj lan la xalo gaay ne nañu inna a'dhamaha xamika yi ni xamé ku bëgg yoonent bi bari na waye bi ci gëna reuy moy isti'malu sunnatihi min jumlatil umam sallallahu alaihi wasallam xamika bi gëna reuy ci xamikaay yi ñu xamé sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam moy jëfëndiko ay sunnaam ci mbolé mbir yi way sunna yoonent bi bokkon na ci yoonent bi buñu ko toñaan nu muy def li nak mo bon ci sédélé bi fimu ne talu juma ndax sédélé bi way lek leen té dima bayyi xel buñu ko toñaan nu muy def day balé kon ndekete kuñu toñoon ci tan ci sal bi tay mo xam sa jëkkeer la mo xam sa xarit la mo xam sa wujju la ba ku mu doon bo ñibbe bu de ko bëgg yoonent bi nga war nga fexé ba wo ko baal ko waxuma mu wo la baalu la nga baal ko de dedet yow ya koy wo waxuma nga wo ko naan ko baaluma de dedet yow lañu toñ yaay wote ba jot ko daal ni ko mam jaara sa ba nga def man la assu dama lay ñaan rek nga baal ma ak li doxoon suñu digënté daal dama lay ñaan nga baal ma ak xamni sheytaane la bal na la balma muni la bal na la nga ne ko yalla njalla boole bal bu sobe yalla sa ba digeunte ak yow dootuma nangu dara yakko mam jaara jeure jeuf ngeen xamni yonent bi kuko beug dang koy roy amna ko ñu wowe Abu Jahlin waaw ke ñu way dafa bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam baña baña bañ ba bu gisee yonent bi kanam gi day saxar mu xey rek ni muhammad mi dal dama koy ray abu jahlin no koy ray mu ni dama koy piégé damay gas kambu sama buntu keur yonne ni dama febar xamna dina ñew pour set ci ma bu ko yegge bu may set ci dina dugg ci daanu ci kambu gi dina wut xale yu ko sul abu jahlin nga gi keureum gas na kambam ba pare yonina ay xale ne len deb len ni muhammad abu jahlin da febar wax nañ ko sayyidna muhammad
soluna neena day seti abou djelin yenn sahaba yi ni ko bul dem koko da la bañ muni dedet waye sama dekk do la te da febar fokk ma seti ko yegul lu xew mom rasulillah departé keureum di seti abou djelin ñew ba ci buntu keur gi xala yaangi taxaw ci ginnaw saket bi di xaar mu daanu ñu sul ko bi nabi ak seti buntu keur gi jibril ni cipp taxaw ne ko yalla ngi lay nuyu neena nga taxaw fi dafa am danger muni ko ban danger muni ko yalla neena fi dafa am kamb nga wagneeku muni ko lu fi def kamb abou djelin da febar makoy setsi jibril ni ko febar waxul deuk mo gas kamb gi da beug nga daanu ci kamb gi ñu sul la nga de waye nga wagneeku dem sa yoon nabi ni jibril kon dal ma wagneeku wagneeku di dem abou djelin deg riir mi fatte kamb gi dawe negam daamu ca kamb ga olof ne yene neeg la boroma cey fanan abou djelin nga ca bir kamb ga xale yi waro do sul muhammad bu daano ñu ngay sul abou djelin ni taxaw leen du mo man la ñu arrêté sul bi abou djelin ni may leen ma loxo ma genn ba pare waye xale yi buñu ko yoré loxo kamb gi map muni wut neen boom yor mako ñu wut boom buñu ko ka yoré bu teyé boom gi rek boom gi dak muni bu ngeen ko jeli wul duma genn ñu dem jeli bayu fatima ak roqayya mamu cheikhuna tidiani ya kari khairul khadim mamu cheikhna cheikh sadou domi wa ahmad faral jak mamin nabi di dukkat ba ci kamb gi lolu yor loxo abou djelin laaju ko lan la de da ak sere yor ko loxo abou djelin tey ci loxo bi nabi yekati ko ak doole gi nabi doole lu bu wogi bu la teye wan day me ne ko teye xop nabi genni abou djelin ba mu genn xol ko diko saway lolu da del ci kamb gi abou djelin niko yaama leggey bama daangu ci kamb gi nabi niko bayina la ak yalla djegal na la te yalla tax lan la beug jangale moy xolal ki gasal la daanu ca yow nga genné ko xam nga ni yow mi ñuy gassal di daanu ngay genné kala gassalon xam nga ni do gassalaté kon ku bëgg yëneenti bi saxol da nga yéene ñepp japp alhaji malik neena istimalu sunnati min jumlatil umam man dar ga bi gëna reuy moy sunna yëneenti bi nga koy jëfëndiko ci mbolem sa biir yi dawdale wa laysa nafa'un ala hubbi nabi la amalin وتابعاً صنة المختار تغتني مولانا وصلي يدي يا إلهي وجزينا عبد أمننا عنا محمد مولانا مختار في الخدام ليس نفع على magi baka danel de watabi'an sunnat al-mukhtar taghtanimi magi bu len tay xoral bu xare bi di way buma ne ni tegg len kasi te def ni xam nga lutax moy dañu wax ni loxo buñuy tak yoonent bi nga nan ni sa loxo aljana lay dal te ko sa loxo yagga dal ni ci aljana da ngay dem aljana yal na yeex motax bu len ci tay alaji malik ne wa laysa rafun ala hubbin bila amal bal mama laaj da nga len di jox bobu ñew jégué ma yow eh légui ci misal dama ñew fi ci hanouba bima ñewé alaji fati may ma jabar damay jangalé nak damay bañ ko ñippi naan mu ngay lijeenti jabar yi almagne alaji fati jabar ji ma may buma dé xol day joy buñ ko né mu lan la mu ni ki bëgg ko rek oku bëgg xalé bi jabar ji moy togal bopam xam nga xano fa togu fi yombul waye momay togal may lek buma ñewé day jël congé di togu may lek momay jox may naan buma joxé pot bi pour ma naan day sukku ci suuf bama naan ba paré jabar ji bumay dugg ci auto bi day lal seur ci biir anova ma dox ci kaw seur bi ba dugg ci auto bi mu lemmi seur yi buma duggé ci auto bi mu taxaw di joy naan ma ni I love you wa sama jabar ji damay laaj de damay jangal rek beug na ma wala beuguma beug na ma de ha mam jaar sama jabar ji beug na ma de yow sax la ci may jekke nak wa len ma jaaxal ci jabar ji moy jabar ji yoyu muy def yeb ma mom buñu duggé ci bir neeg bi buma ko tégué loxo muni ma téggi li bokku ci damay laaj de beug na ma wala beuguma e wax len ben wax digeunte bi beug na la beugula ma wax len comme buma ko tege loxo muni teggil beuguma de ha xam nga yeen nepp d'accord ngeen ni beuguma xam nga lan lay beug jangale moy ki nan dama beug yoonent bi di joxe alalam ci yoonent bi di daanu ci yoonent bi
di joy ci yonent bi waye bi yonent bi daan jëfé du ko jëfé ma malaji malik ni ñun ñi ci biti ñoo naan ki da bëgg yonent bi waye yonent bi ci bir ak yalla xam nañ ne ki bëggul yonent bi ndax ku bëgg yonent bi da ngay jëfé lim daan jëfé mawdone walaysa nafun jeriñ amul ala hubbin ci bëgg na la bila amalin ko andul ak jëfé mo mawdone may def pour bëggel gi am jeriñ mune watabi an topal sunnatul mukhtari sunnay kuñu tan ki taxtanimi da nga mang bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kashratu ash-sharq fi al-qiyal zaydina من العلامات لذاك ذا الأمم وصلي إلى دي وجزي العبد أبلغ عنا محمد المختار في الخدا بارك الله بكي فهم وكسرة الشوق fi luqya fof lañuy daane li sayyidina min al alamat ibli dakat al umam way way gay ndekete ko beugati dang koy wonni beug nga ko amna way kat bu ko wax de ko beug dang koy wax ni beug na la waye dang koy wone gis nga ñun jamono ci may netali yagul de bobu xale lañu buñu gisaan xale bu jigen beug ko bal leen ma ci wax ji damay jangale bobu dañ daan wax boy japp na gel bi waye boba jamono kër sa dafa amone boy jappi gel sax da ngay dang koy japp pour mu nang leg leg daan nga gis kuy tari ci loxom ngir japp ko rek pour mu wax la d'accord beug na la da ngay tari sina man ray wala man daal di neub sa loxo duggal sa poste doko jox kenn ba ngay ag ci ndaw sax ah legi japp na ko nuyu na ko commandant dama la gis rek beug la ndaw si boudé ni bari wul kër sa lol ca boba jamono da nan la mala raw bak bobu la dal tontu waye jigen bu la tontu wan mala raw da ngay ñippi do li jenti leneen yow am nga batu mala raw doyna seuk gis nga bo ñippi wa samedi lañu dan séti ndaw si bu samedi nga delu kër ndaw si wo ko mu ñew ga duggal sa loxo sa pos mu taxaw nga ni ko man dama beggone nga wan ma sa mbugel budé jigen jo xamni boba jamono mani kersam bari wul xam nga lum lay wax numa la koy wané mu ni ko man kay len rek la beggone nga wan ma sa mbugel mu la numa la koy wané nga ni ko nga def ni tegal mako fi boba balen ma ay foon ak yoy yep xala daaw ko fowé nga bu la ndaw ci defalé ni ba tegal le fi mom ndaw si lu mu ñak kersa bu defal ni day daw ndax kersa waye yow mi ñu defal ni da ngay ree rek di ñibbi waye gis nga semenu yalla moy seul mu do raxas fi ndax da ngay yek neex neex bi est ce que am nga ndam ala djob ne ndax sa japp toj na am tojul lolu après question bobu ñu tontu ko ndax ni rek toj na jappam tojul après ñu tontu ko mais xam nga lu ma bëgg jangal moy comme ñun nit fu simple yi ñoy bëgg nit nan ko wan ma sa mbëggel mu defal le ni semenu yalla ngay seul mu do raxas fi wa yow mi bëgg yoonte bi lu waral do ko wané moy nekk ci limu nekkon bayyi limu fi bayyi won mama laji barik ne bokku na ci li wone ni ko bëgg yoonte bi nga kasratu shawqi fi luqya baril tiofel ci dajé li sayyidina ñeel sang bi way way nit ak kamu bëgg day bëgg diko gis yalla ngeen gis yoonte bi fi bu ngeen ko gisé fi ngeen xamni kenn du bok ak a leer ak a rafet do xam sax li ngay xol lan la ndax leer bi bo yoonte bu la feñu won ngay nelaw ni rek gis ko wala nga tok ni bam yag rek gis yoonte bi day mekk day mel ni da ngay jéké ñu la xolal mais do meuna expliquer li nga gis ndax leer aladi malik ne bokku na ci mandar ga yi wala ni ku bëgg yoonte bi nga moy nga bari lo degg ni ku ko def gis yoonte bi nga def ko bu gor gor lu ci dafa am benn gor dina koy netal lu bare ku ñuy wax alpha karabanta mom dafa bëgg yoonte bi bëgg ko gis waye manu ko wona gis tenitu yalla
mujjugi ñu ni ko dalailul khairat dang koy jang jooni yoon boko jange di nga gis yoonenti bi muy jang dalailul khairat jooni yoon yoonenti bi feñu ko jox ko loxo biko yoonenti bi joxe loxo mu bandas loxo bi ni dootu ko joxe fu mu rombu rek muy nuyo ni lay def assalamu alaykum muy nuyo ba ñew ci jotay fekk fa mam cheikhou radio barul fouti assalamu alaykum cheikhou radio man niko alfa lo dal ci loxo massa mu niko dara day metti mu niko dede wa lo ci bandas mu niko dama beggone gi sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jafé ci man lol ma gis ko nak mu jox ma loxo loxo bi dootuma ko jox kenn motax ma bandas ko mam cheikhou radio man niko boko gisé ding ko xamé mu niko waw cheikhou radio man woko niko kay mu ñew mu dugg ak mom ci loxo bi door li mu door yolente bi feñña mam cheikhou radio man niko nuyu ko alfa di tekki band bi yolente bi dem cheikhou radio man niko gem gema mu niko lol mu niko tekkil sa band mu ñewat mu tekki band bi ba pare mam cheikhou radio man doorat li mu door amna ñu ni salatul fatiha la ñi ni dedet jawharatul kamal la mu ni teul wacc cheikhou radio man niko nuyu ko alfa nuyu yolente bi cheikhou radio man niko bu la nexé sa nga akolat ko ndax be passé akolato won alfa akolat yolente bi kortu yolente bi rek di joy te wo bayyi mam cheikhou radio man niko alfa salli ala muhammad tap tapal ko niko bayyi ko nak mu dem alfa bayyi ko dana koy jaral beug yolente bi boko beugé luñu la ni day taxati sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam daga cey sonu te nak yolente bi koko gis fi gis ko fele mota deggo cheikhou radio ibrahima dako ni la dekkow nak mom serigne touba ni la dekkow nak yonent bi diko gis mais serigne maoudou si mi do mala djabdou rasi taba day gis ni yonent bi tanou nelaw du def dara sa mak ñu bax ni cheikh alhadi mohammedou a cheikh baba labbe ni dañuy gis yonent bi ni sallallahu alayhi wasallam lolu lan mo la koy may moy lu yonent bi nekkon nga nekk ci limu fi bayyi won nga bayiko mama laji malik ne yalla ep li yalla nga ma may zaka lolou zal umami yow mi nga xamni yay borom jamono ma ngi lay ñaan dal yoonent bi yalla nga may ma gis ko waye ma ngi ñaan suñu salu tay bi kep ko fi fanan yalla nga gis sayyidina muhammad fi ci aduna ak al-akhirah ko fanan ci sal bi yalla nga ziaré ci rasulillah ko fanan ci sal bi te amo keuy bu dewene bu ñu ñew yalla nga am keuy di ngay wut ba ca passeport ko fanan ci sal bi te amo liggey yalla la yalla may liggey ba la gënal ko fanan ci sal bi te amo borom keur yalla la yalla may borom keur ba la gënal te bu ñëwé yalla ngeen jubo ko fanan ci sal bi tay jang yalla yalla agalé sa jang ko fanan ci sal bi tay wut jabar yalla la yalla may la jabar jëgën ca yow may la keuyit may la liggey bo xamni da ngay am teranga jo xamni di nga yoni afrique déssé fi lo dundé ba paré di denc lo xamni di nga mëna réaliser yalla nañ ko yalla défal mbokk yi bala kenn na jox ñu jox cadeau gi rek mam jaara ñakul ay cadeau yo xamni ñu ñaanalit mamam joju fatabarakallah nga xamni moko yar soxna fatou mbacke djoub han ñu ñaanal ko yalla yalla xippé aljana yalla na aljana doon kërëm ma sha Allah ah li mam jaara def day xamna famu ne ci aljana contane na ca ndax alhaji assane sam mi di nijaayu mam jaara contane na ci ndax bu ci contane won du fi tok waye wa jakkaji association sénégalou gambien bi yalla yalla fay leen ndax melnu mam jaara rek manul li de bu fekkone mom rek la mu ne fi tok man ak souleyman ñu ne fi ke di way may firi ku dugg ci sal bi nga nan fe de ñetti dofa fa ne dof bu jigeen ak ñaari dof yu goor waye tok di ngeen tok motax li ñuy wax ku ñew di setan kon yeen ni ñew tok le ko bashir yow mi joge italy ñew ngir yalla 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 fay la yalla yokku sa jubo ak sa soxna awa ma sha Allah yalla yalla barke lepp ci barkeenti babakar yalla yalla yokku sa sutura ci barkeenti bi sallallahu alayhi wasallam mam jaara nga ñew jël cadeau gi bu dé amna nak ko am lu mu bëgg laaj mu laaj ko ba lañuy jox cadeau gi mam jaara leen waye du ñak ñaari cadeau yu mu ci wax bismillah a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi gërëm ñu tok fi yépp di jittal ci ngërëm bi sama nijaay assane samb mi nga xamne mok sama yaay ñu bokk nday ak bay muy suñu kilifa téwal fi ñepp samb ma ngi koy ñaanal yalla yalla yagal taxawaay wa ma ngi gërëm ñepp di gërëm oustad tafsir ak ñi ma andal ma ngi gërëm cheikh aladi fati ak soxnam sayyida mariam japp nañ ci bis bi bu baax waye ma ngi gërëm tamit aladi babakar bob ak soxnam soxna aida japp nañ ci bis bi bu baax waye damay jël gërëm soxna yi ma jox aja janké jamme
ak soxna daba mu gëreumal ma ñëpp parce que mënu ma lim ñëpp waye di len wax ni len seen taxaway rafetna ma ngi len di jaajeufal soxna yépp waye ma ngi jaajeufal it Aïda Mbaye mi nga xamanteni ci luma nek da ci nek mu jogi ba Hyderabad depuis demb mënu sax tok ci sar bi ndax défar lek ak sédelé nit ñi lek motax dafa dugg rek gennat ma ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal ñom Sira Mbaye ñok compagne ma ngi ñaanal ñep ñom Sophie buma tuddé buma limé rek duma paré waye ñaanal na yeen ñep ñom touti parce que ku nek da nga def dara indi ci bis bi ñom aji bi nek ku nek rek togu nga dara indi ma mën na ni togu yi féréwuma ci dara defuma ci dara té kon seen mbax la ma leen di ñaanal yalla yuwi nga xamni dañ ko def yalla nañu ko sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bolé ndem dañ ko def rek te yalla suñu borom tax yalla nañu ko yalla fay ak borom gudik muy sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam tafsir wax nako sank ben lam du yeungu bu doon man kasse duma ko man waye ma ngi gëreum wa centrum bi jital ci nijaaya santama mi nga xamni moy president bi te ci diane diom mi nga xamni moy vice president tek ci ousay mi nga xamni moy suñu president association tek ci mojo ciow ma ngi di gëreum bu baax di len ñaanal ndax ñoom dañoo yëkëti 100 sexes jox mako ni ma mam jaar ñoo la ko dimbalé ci bis bi te xul moy joxe kon ma ngi len di ñaanal bu baax jakk ji wër bi demin bu fi ñoom tafsir di ñew yalla nako jakk ji jël diko organize inshallah rabbi lo lañ bëgg waye nak damay bëral ngeerum sama chamine sama xarit ko xamni su luma ne mu nekk ci muy aziz mais yogi ba pari nah bes bi di ci japp di ci wax di ci def te ni la ci andé won ak man daw ji tayiwul da jogi wat ba pari depuis barki dem day dawal suba ngor ma ngi lay ñaanal yalla na la yalla defal jamm yak sa soxna sa tout tank bo nga am yalla na ci yalla suñu borom tek loxo Abdou Aziz li nga bëgg ya ko xam ak fi nga taxaw yalla na la fa sayidina muhammad taxaw seigne bassir ñu lay siar bu wé ya soxna awa yalla na yalla yagal taxaway bi ma ngi gëreum ñepp kep ku nekk ci sal bi gëreum na la ma ngi gëreum bu baax aïcha dam aïcha mi nga xamanteni ma ngi mom dañoo yag ma sha allah sama majji yow ay at ba tay bi nga jappé bayo ma ngi lay gëreum yak sa borom kër babakar djouf yalla na yalla defal len jamm et ak loxom ci sen and bi yow da nga baax da ma bëgg luma jog nga nekk ci da ngay nekk Sénégal lu nekk nga may defal te mënul na la ci baña fekk kon Aïcha yalla na yalla fay sa xol daabo yow jamm rek ngay am photo non la koy ñaanali Sira Mbaye mi nga xamni moma dalalon Hanova non la koy dal ñaanale umpay mi nga xamni lu mu jog ne jaar sama jaar baat non la koy ñaanale man dama nan ñepp ma bëgg ma bëgg ñepp man gëmuma ne am na non ñepp la bëgg wallahi walazim man dama nan sama xol bi su ko yalla dé fay man defena ni duma amé kenn len kon ma ngi len di ñaanal yeen ñepp jigeenu Hanova ma ngi len di ñaanal kenn du yeen wallahi walazim kenn du yeen janké ñit bi rafet na torop jamé yak daba baaji ni ay ya mama ñom day jimi ñom asu mention spéciale à Marette Baaji koku dañu yag koku luma ne mu nesi luma japp mu japp si tay ji bama nekkal ni dañu ma bayi len ñu dal fi sama kër fa lañuy def kërëm dañ ko comme pas possible tafsir xamna lima wax lu nekk lañ fa def waye mom dañi rek kon ma ngi lay ñaanal yak sa borom kër lam jeju mi nga xamni mo ñu baye lool yépp yalla na leen yalla defal jamm gërëm na ñëpp nday daba ma ngi lay gërëm bu baax wa xamburu ak sa mama sama yaay joju tok di leen ñaanal bu baax wa xamboku di gërëm awa mi nga xamni da jogi ba priman waye non lay gërëmé tamit Salbe Diouf magu jamm di gërëm ñom Aïcha yeen ñep ma ngi leen di gërëm waye ma ngi gërëm sama yaay joju non yaayu mati jogi ba xamboku and ak domam man gërëm na ñep big na ci ñep contane na ci ñep ku ma tuddul nak xamal ni munu ma tuddu tur yep waye yeen ñep fi la fi ngeen ne ci man yalla xamna ko kun gërëm na ñep yalla nañu yalla defal jamm yalla nañ bok yuwi yalla sayidina muhammad fay yalla sama wasila cheikh ahmed bamba fay ak gaay yu baax yep ma ngi leen di jaajeufal bu baax baax gërëm na sama goori bu baax medul nyaay sa yer dama leen sonal bo ba legi fu may dem ñom lay xëcc
kon ma ngi leen di ñaanal yeen di yalla suñu borom baye leen ak seeni soxna gërëm na ñepp ma ngi leen di ziaré jërëjëf man li ma bëgg wax rek moy yeen jigen ñi ma ngi leen di ñaanal fo mënti nek leen yalla fay parce que yeen yeen yone adama ñun goor ñi dañu xawa na saxal mais di ñu man dama leen di ñaan ngeen gëna jappalé ñu pour ñu mëna am li ñuy ut moy fo xamni suñu bërebu lay doon yeen la koy ñaan yeen la koy diss té amna confiance ci yeen ni da ngeen ñu ci jappalé yeen ñepp goor ñi tay ma ngi leen di jappalé ma ngi leen di ñaanal mais vraiment nañ waxanti dëgg ñi li ñuy def ci dëkk bi man ma ngi fi 30 ans wala 40 ans ba ñi sos association bi 84 la woon ñi liñ fi defagun di andando ni yem nañ ko fanwéré at kon bu démé bu melni man mënu mo wax rek su ko wax dal moy yalla na len yalla fay yalla mi am pay yalla na len yalla fay ñu nak bu ñu len fay mais yalla na len yalla fay légui damay jox Alaji Ndongo mu wax len niñ ko bëgge ci Sénégal ya santu Aïssatou Hildi Sahim dafa joggé ba Hildi Sahim defay teranga yu bari indiko ma ngi koy gërëm bu baax ma ngi waye di len yégalalé tamit ni len le 5 octobre on the 5 Alaji Babacar bop dafa am gam mom timin koy yeugal ñepp ma jallale ko yeen ñi fi tok yépp ñu ngi téwlu ñepp inshallah rabbi di ñaanal ñepp yalla leen yalla defal jam Gara Hassan dafa nek ko xamantene il faut ñu gërem ko ndax dafa nek daf ñu ouf ñun ñepp dafa nek ko xamantene kilifa la té dañ ko respecter ndax nit su togué ci dëkk nga am experience nga dundu fi nga xam lu fi nek yow xam nga lo xamantene xam nga yoon bo xamantene ñun xamuñu ko te lolu lañu téralé lolu lañu oufé mu jappal ni ñun ñepp li ñuy ñaax nit ñi rek lutax ñu def association bi association bi nak bari association yi bari nañ ci biir dëkk bi torop xébuñu ci ben nu mu gëna baré la gëna baxé su amé ñu bëgga def suba def association bu bëss nañ ko def lu gëna importance rek nañu liggéey tu gëda loolu mo gëna importance waye kenn ku ne mën na bay tolam après tol yi ñu boole ko ñu bay tol bu mag bi ndaté fi am nañ fi problème dama koy waxa ndaté man bobu moy suma point bo xamantene toujours dama koy wax nit dana fi rër ñu am jafé jafé motax Turquie ñu ngi parel sen bop Touba bi ñu ngi parel sen bop yeneen xéeti ñu ngi parel sen bop té gënë ñoo mous ñun dañu mous waye duñ ko utiliser ndaté dañuy tardel suñu bop ci lo xamantene dafa ñak fayda ay yo xamantene amaluñu ben jëri motax grâce à lu mu wax pour ma jotal leer ko kay leen ci association bi nit amul jot bes bu ne waye nak luñu wara def ñu ngi leen di gërëm tam lu mu wax ndax tay wa dëgg yalla suma tuddé janké tuddu magget ci dëkk bi kenn du mérati ndax tay ñepp ñu ngi ci biir tay janké mu ngi ci gor golu magget mu ngi ci gor golu motax ñaari ñoo ñu rek lay tuddu moy uuf na ñepp gën leena gor golu ngeen ñew ñu bokk ko ñun ñoko mom kenn xamul suba kan lañuy tégal kenn xamul suba kan lañuy dimbalé motax kay leen ñu utiliser suñu xam xam yeen say da ngay gis nit yoré lettre nga ñu bindal lettre nga jaxlé ci lettre bi do ko tontu suba mu yok fum euro mu yoka sen euro am na ño xamantene yalla baxé na leen mu nañ lak bi so leen ñëwé dañuy bolé duñu dem di wax nit ki ni la mel ki li la ak li dimbalé nañ ñu bari té ñu ngi gorgol ci lolu motax ñaan nañ leen giri yalla ak yonent bi ñew leen genn leen bul nobatu ngay joy sa neek nga ne man awma ken wala man kenn la fi waye diw ak diw ño bokande ak bay ño ñu ngi fi su fekke ne islam lañuy wax ñun ñepp bok ndax te ki nek afrique sa famille bu nek afrique munalu la dara fi su amé lu xew dañuy wote di wote rek waye ñun ñi nek fi ñun ñoy sa mbokk ñu faté problème yu passé ñu commencer bes ndax te njëriñ bi dañ koy gis rek lolo tax respecter len lolou ngeen ñew ñu bokk ñu nekk ben inshallah waaw gis nga ñu baxé bëggu ñu faté dara ndax il faut ñu gërem Lamine mi tok fi mom tam su ñëwé ci association bi lu ci gëna neex ñom lañu jital dé waye ñom dañuy ñew rek tok nopi ñun ñoy wax bi ñun ñoy def bi Lamine ñu ngi lay gërem bu baaxa baax ndax yow wa dëgg yalla ku baax nga sa kër gi yaa ko yaatal maam jaara lu mu wax dégg la ñun séddi nañ ko
bo ñëwé ci association bi jikko bi rek nga yoré da nga téy xawma ndax dañuy wax mag bi dafa yaru xawma ndax cadeau bobu mo and na ci bo waye lamine dafa yaru man ci mom la gis yaru da té nit ki dafa téy neexna min neexna kafal motax té mag yu mel nonu bari nañ ci Hanover man duma wax né Hanover bari na problème bo démé xambo problème bu upp non ngay fekk fo bo démé Frankfurt bo démé France dekk yépp am nañ problème way problème ni ngi koy géré la bo nango tel problème géré la yow da ngay faliral rek do am li nga bëgg nañu géré suñu problème ndax ñun ñoo dekk ci Hanover nañ ko géré ñu nekk ben ñu am doolé nga xamantene kenn duñu ré sal bi ané bi di ñew yalla na fekk ñu organiser ko bala 6 mois ñu bayyi sal bi ñu dem sal bu nekk fi bu mag bi ñaan bi nga ñaan ci aéroport ba ñaanal ñu ko ñu tassé fofu inshallah jere ngeen jëf bokk yi ma ngi nuyu du content ci sen taxaway vraiment li lu rafet la parce que da pa bel comité que bëggon passer seulement rek xamna parce que lepp wax nga bari parce que bëgg mo aussi di wax lañu waxatoon lu mu wax moy azo sénégalais wa ambas sénégal fa même programme bu ñu taxawal manam fonds national de solidarité bo fonds bobu nak dafa di affaire bo xamni commencé nañ ko dëkk yëpp dëkk yi bagi amna fa manam dañ gis nañ ni fi ku fi gennu aduna dañu nekk ci jaxare manam nekk fi di wut xaaliss di wut ñu yëbu neew te koku jàpp nañu tollu war nañ dépasser fofu ba taxna sénégal nekk allemagne yëpp ñu ci programme bobu ñu ni koy défé moy ku nek 30 euro ngay joxé ci at bi 30 euro kessé ngay jox sax manam par famille ça veut que légui képp ku fugu aduna xaas bu lañ koy génné manam yobou neub ci lok ay bokkam programme bobu nak képp ku bëgg information suñu prochaine réunion dinañu def manam uniformaire yi ñepp remplir ko ma da fay nek genre assurance té koku je passe le ñepp wala ci japp parce que aussi beaucoup ñi aussi kenn du solo ni fi té ci ay yobu neew ak yoy parce que aussi da ngay préparer aussi lu ñëwal ko lool aussi programme bok dal bëgon jox information yi bon prochaine réunion aussi koku dañu fexé nakala ko ñepp di sénégal yi nek ci allemagne ñepp dal ñi ngi ci biir amna gaay yi commencé amna ñu xam sax ñi commencé courser pendant 10 ans gaay commencé na formulaire ñi koy joxé té koku ci parce que mën ko yaatal sax quoi parce que ko commencé sénégalais mais mën dem aussi ba gambien yi képp ko bëgg dal bok ci programme bi nga bok ci programme lu ko intermet de sang par famille la quoi fay bu nek ben cotisation la moy 30 euros wa salam la gone ngeen passé quoi assalamu alaykum wa rahmatullah benen yoon mo am yena message mo bëgg jaalé rek moy annonce nañ ni Babacar Bob ci Aladji Babacar Bob mom moma jox kay di woné né mom ngé wadjal pour def gamok moy def at bu jot ngé nek on the 5th of October bu sobe yalla fona October semaine bu ñëk ci October samedi bobu non ko def fi lañ fi fas ene def hadratul juma ci place bi ñëk ni ci eleksi inshallah muy bosti muy bes ni samedi lañ def gamok bi ci benen salle bi nek fele so mu ngi ni mu ko yegal kep ko nek ak ku ci meuna tew ak kuko meuna jotale kuko meuna jotale inshallah be pare benen biñ fi am tam moy ñu fi wajal pour melina baye sen porte parole bi inshallah mu fi wara ñew deven inshallah so lolu ñu ci doon waxtaan kéro te jappaneñ bes way amaguñ exact date way mu ngi nek pour mai ganaw correcte dal so ñu ngi waxon nak waxtanon nañ ci keur amadou suñu makara hasan gisé nako ñeneen nañ ci o hanouba yépp ñew tew ci bokk ci to ñu ngi fas ene autre meeting on the 22nd of this month ci alcadas bu sobe yalla fiñ dé défé meeting yi jakkati rek sa yu nekkal bu gene nekkal zipsin wo bu ne yalla ñu tok fa waxtane ko ku nekk ak gini ci sa xalaat ak nakale ko mëna défé yépp mëna jaay ñoon wa ñu ci o képp ku nekk na ci WhatsApp bi wa ñu ko ci def tam wa dinañ ko dugal ci WhatsApp bi because ki mu ngi defar fly Cheikh Tidiane mu ngi defar fly xamna asum dina paré ci ñu dina gawé
tu passé lolu mam diara mune dafa am ñum buga tudat fi ñu jox ko mu agali lolu magi jéggulu dé baña faté ñëpp rek xadimaalé sama magi jogi ba Hamburg magi gërëm japp na ci bis bi bu baaxa baax Rocky Savali ak Maymuna Savali japp nañ ci bis bi bu baax indi nañ fi Maymuna danse indi nañ fi teranga bu bari bari madame Mbal lepp luñu togu añ mom mi moko def ñu lay ñaanal Mbal Sophie Sall ma ngi leen di ñaanal yeen ñepp yow jël nga mako di mëna gërëm la wax ma ngi gërëm ñepp tuti te do fa salat bi neena ma ngi gërëm ñepp ñaanal ñepp ñom Aissatou Diamé ñom Ben ah ñom Aji Binet ñom Kumpañ ku dess ñom Tata ñepp daal jigeen ñi ñom ya mama ndaw yeen ñepp ma leen di ñaanal ñom Sophie Fatoure ma ngi koy gërëm sama rakk bi jërëjëf ma ngi jaajëfal ñepp Moussa sama mak dama ko faté won mo yoron walu servi bi Moussa ma ngi lay gëreum bu baax sék yalla sa jamm yaag barakallahu mbokki xaar leen ñaan gi ñu ñaan dañ leen ñaan ñu def ko ben ñaan ñu ngi ñaanal ñepp nak ma sha Allah ñaanal Mohamed Lamine comme ni ko mam diara waxe jeju ak ibou baaji mi nga xamne rakam la ak seen soxna yépp fa tabarakallah ñun sant nañu ñepp ñaanal nañu ñepp ñu bayyi xel ñaan gi nañu téewlu ci ñaan gi ñu xamit ni insha Allah borom fa lay comme niñu ko waxé ci walu ko xamni yalla dogal na nga genn aduna ñu war la yobbu dañu wax ni ko xamni am nga fukki at ak juroom ñett yaay joxel sa bop loolu lañu wax ko am 18 ans bokko ci famille bi te buñu xolé ci l'islam it nak ko am 18 ans yaay defal sa bop dañu wax ni bu fekente ni jëkkeur ak jabar la jëkkeur day joxe jabar da fay joxe dom yi ñu am nak bu doon ñaar fukki dom ku ci amul fukki at ak juroom ñett ci joxe ci keur joju ak jabar joju ci nga bok du lolu ngeen wax ma sha Allah waye ñu bayyi xel rek dimbalante bu mu yem rek ci ambassade ba bu mu yem rek ci ko de ñu yobul waxon na ko Espagne neena leen man Senegal lima jaaxal fuñu dem ci Europe bi ñu gi lijeenti caisse ko xamne ku de ñu yobul lan motax mënu ñu lijeenti caisse ko xamne ku nekk fi te affaire yi doxul ñu jappale la pour nga delu parce que lolu tamit dinay bax ñu di ci xalaat bi baxna waye kuñu sul fi ak kuñu sul fele ben la aljana yalla ji mom kuñu sul fi ci almanya kuñu sul fele yep aljana sori wul bobu it baxna nga dewe fi mara de tali say bokku tim la dal na xel waye dañuy bayyi walé xel ci xalaat yi buñu yem rek ci gamu ak mu jot ñu di fi ab serign mu gamu ngeen sarax ko jël enveloppe jox ko buñ ci yem nañuy xalaat am naño xamni ñu ngi fi bëgg naño déllu té manu ñoo déllu ndax buñu déllo amuñu fuñu dugg té amuñu luñu japp nañuy bayyi xel ñooñu toog ak ñoom waxtaan ak ñoom dajalaatu benn som bo xamni buñu débé dinañ am luñu japp bu ko defé ñu dimbali leen pour ñu déllu réewma amna fi ño xamni magé nañu daanika defatuñ fi dara ñooñu it bu téré jafé jafé pass de leen fété ñu dimbali leen pour ñu déllu man daal bëggoon naa côté dimbalante bi ni ci sénégalais yi ak gambien yi di xalaaté ci walu ku dee ñu ciy xalaat ci ñuy dund waaye defe naa ni waxoon naa ko ci Espagne maak Chérif Mami gars yi ñu ni ku ne day joxe 30 euros pour ku dee ñu yóbbu la ma joxe joxeel Chérif joxeel Souleymane man leen ñun pour bu ñu fi deewee ngeen yóbbuñu man leen waaye ñun bu ñu fi feebaroon bay waaje dee ko dëggee ñuy bàyyi ñu dee ngeen yóbbuñu waaye du ngeen ñu faj ñu ni tekk man leen ah dañuy lijeenti ku feebar te amoo loo fajoo ñu dimbali la pour faj la waaye téye xaalis bi di ko xool ba nit ki dee nga yóbbu ko te manoon ko cee faj tamit ba xiwul njëriñ yooyu waxin la xam naa sax gars yéen a gi ci macha allah waaye rek pour dolli rek la fa tabarakallahu defe naa ni jaaj am na rakku Diagne Diop bu génn àdduna ci Sénégal bu tudd Ismaïla Diop ñu boole ko ci ñaan gi ñun ñëpp ñu bokk jàng ñu ñaanal Ismaïla Diop moomu yàl na ko yàlla xare aljana yàl na alaxira doon noflaayam rakku Diagne Diop la ñu gën a koy jaale
jaale ñi fi genn aduna ñepp nak ma sha Allah Alhaji Fati ñu nuyu soxnam soxna Mariama ñaanal ko Yalla yalna Yalla subhanahu wa ta'ala may ko yoonu jamm ak salam dafa dem Senegal yalna ko Yalla jappale ba mu delu ci wat ci jamm fekk fi njabot gi ci jamm ak salam momit ab sayyida la fatabarakallah suñu serigne la ñu bokku jang Fatiha ñun ñepp ñu def ko ben kenn ku man Fatiha na jang ko jigen ni ñu jël kol yi mur bop yi bu ko defé ñaan gi ñu jox ko borom bi ala ciok mu ngi togn waye yeen ni won ci biti tamit demb bi ma nekké ci bir li ngeen ñaanon ba ma genn ngeen ñaan ko rek waaw ko alaaji yewit la nga wax ba tuba ba bayima nga wax ko rek ndax yalla ba defal ñu li ñu bëgg waaw comme man ma ngi doon ñaan ci bir alaaji gi doon wax ñi ci biti ñu ngi doon ñaan te xamuñu ban la ci yalla nang la nga doon wax tuba ba wax ko lima doon ñaan ma ñaan ko ñi ci biti lañ doon ñaan ñu ñaan ko bu ko defé ñu boole yépp rek yalla fa ci aaju yépp safara jangoro yépp tekitis yépp yeureum neewu julit yépp way bayima mari lañu ñaan mu na am lo xon tuba bi dem ci nations unies bima jaxlé ba jaxlé ke sama téléphone la génné rek niko xolal waxtaan bi nations unies la ko doon défé amérique pour jamm dem na France dem na Italie dem na Canada dem na fone te jamm rek lay dox seen rew mi man ñewuma fi pour tok fi munima dañu bind ni daga fi dugg te amo visa ndax d'accord nga wala d'accordo bari alaaji waxal li ma wax alaaji maniko neeko ñent yoon gi ni ma fi ñew te ni la fi mas di ñewé sama passeport diplomatique la fi mas di ñewé France lay joggé di ñew duma am visa benn bi en boucle benn bi Hanover benen bi Hambourg ren moy ñentelu yoon bi di Hanover te Hambourg bima ñewé daw ji yeen ñi di alkati yi te yeggen ma contrôler ma man ak Sherif ak Suleiman ma wat leen passeport bi de ngeen ma bayyi ma dem tay ji ngeen bëgg ma wañi nekkon na ubind ni loolu la d'accord waye dang fi ñew te amo visa rek d'accorduma ci alaaji wax loolu maniko neeleen man duma fi tok amna ñent jabar ak fukki doom sama daara jaangi ni waaw kañ doolu sax ma fatali len ko ñu ngeek daara internat ca Thiès 15 km de Thiès tasset yor nañ fa daara jo xamni ren ji organiser won nañ colonie de vacances pour sen njabot yi xalé yi amna xalé yu joge won Allemagne doomu njabot ji ci la bokku mu ca daara ja amna xalé yu joge won Amérique am ñu joge Italie France bu ñu ñëwé ñaari wër lañ fay def jang yobbu won nañ len Gore yobbu won len Parc de Am yobbu len Touba ñu dem ziyari yobbu ji len layen ñu dem yobbu len tibawon dafa xaton motax de buñu medina bay waye inshallah yoy moy programme bi dañuy bëgg xalé yi buñu ñëwé alhamis bi ñu dem Gore nos benen alkha aljuma ñu dem Touba wala abdou kousserigne benen bi ñu dem somone dem sangu ji piscine ak yoyu ba ca top ñu dem par exemple layen wala fenen nga xamni xalé yi joggé fi dañuy ñew vacances ba paré ñu leen di wanalé la nga xamantani fa tabarakallah mo fa né défé na am nañu ko gis ci Facebook bi ci vacances yi lañu koy def daara ju mag la jo xamni amna terrain football amna juma amna fu xalé yi di fanan amna restaurant bu ñuy lékké amna fu ñuy jàngé fa tabarakallah amna it école français bo xamni dañ fay jàng français programme Sénégal nak lañ fay jàng ak salle informatique ko ci xamantani rek sa jabot liko doori juroom benni at baba muy am fukki at ak ñett ko ci xamni bëgg nga sa doom nekk ca daara ja inshallah bu ñëwé dinañ ko téyé dinañ ko taxawu dinañ ko topato bu baaxa baax xalé yi biñu paré yit wax dëgg yalla laaj nañu leen nu ngeen gisé daara ci waye la ba ci gëna marqué moy amna xalé bu joggé woon Espagne bo xamni juroom benni at la dañi man daara ji daf ma neex ndax and bi ak boro bi amul benn problème ñu ne ko ndax bëgg nga ñëwaat mu ni ah bu fekké soppékuul ni mu mel mom bëgg na ñëwaat bu soppé ko nak dootuma ñëw xam nga loolu fa tabarakallah loolu dal na xel yoy yëpp mu ngi ci Facebook bi ñu yëgal leen ko ndax ñu nit damay wax ni toujours fi ñuy ñëw ngeen di jël seeni alal di ñu jox ngir yalla ak yëneñu donte nak dañ leen di jangal ñom Alhaji Fati mën nañ leen jangal te ñu ngi leen di jangal ñom Hajj Babacar bop ñu ngi leen di jangal ñom Modou bop waye sof ciofel gi ngeen am ci ñun ñuy ñëw di wax yalla ak yëneñu bi ngeen di jugge fu sori di jël seen alal di ñu jox ngeen ñew gis serigne bi di tabax ay immeuble rek di dekké yi di louer yi di tak ay xalé yu ndaw loolu du leen neex bokku na ci loolu nak ñoko mom sañ nañ ko waye li leen di gëna neex moy ngeen ñew ñu ni serigne bi mo tabax daara ji serigne bi mo tabax juma ji
serigne bi moy jangale fi parce que lolu motax ngeen di jël seen alal diko liggey diko joxat serigne bi ñun nak fa tabarakallah yalla mu ngi ci dimbali li ñuy foratu fi dal ak ci sponsor yi soukeri koor yi dimbe yalla dimbali nañ ci ba jënd nañ ci ben terrain 4 hectares def nañ ci juma def nañ xalé ya nga fay julli def nañ fa dara def nañ ci école français def nañ fa fu xalé yi di fanan ñaar timiri xalé man nañ fa fanan ay li ay lal yu tega lora ma sha Allah te yit nak dundu xalé yi bis bu jot saaku ciep bu 50 kg mom lañuy sour wèr wi dina ju jënd fan wèri saaku ciep mom lañuy jënd ci wèr bi ñaari mbana mom lañuy tek am ñu fay liggéey loolu bu ngeen gisé ñu leen koy wax moy ngeen xamni ñu ngi ci jëm li ngeen di joxe yeena ko xépp waye reey na ci ñun ndax bu ma né réaliser loolu kon war nañ leen té sante waye yit ngeen bayyi xélit ni ku ci am njabot go bëgg mu dem daara ba paré am sécurité ngeen xamni ci seen tout yi ngeen di joxe diko xépp yeen mu bari ci ñun réaliser nañ ci loolu té daara joju tay ma sha Allah bu yalla dogalon ñu faatu mok juma jekel bu ko mirage am nañu yenen nak yo xamanteni suñu yefi bop la waye lolu mom juliti ñoko mom ma sha Allah lolu nak ñu santé len ko ndax biñu tambali di ñew bitim rew ak di def soukoru koor yi ngeen koy sétan sponsor yi di fay ci lañu mëna am xéewal gogou ba mën ci taxawal yu am solo yoyu donte nak 93 batay ñu ngeen daara waye daara ju ndaw la won ma sha Allah di 500 mètres carrés dem ba fess Aladji Mass be nga tabaxalon ñuko legi mbir mi yokku na yokku ba ag fofu yalla ak seen dimbal yalla yalla fay den cheikh bi da am ben carte wa dama won parce que ben fondal buñ bëggon dem par exemple si moul koor par exemple parce que moul koor li gis nañu buñ démé si juma pakistani wala juma turki dem dañuy def enveloppe bo xamni kepp ko am dom manam da nga joxe 8 euros la nga calculé quoi mo do laaj parce que ñun kopp ñu association la yéré est ce que moul ñu diko dajalé par exemple association bi ñu ni kepp ku joxe moul koor nga def enveloppe ha indi ko légi ñun ñu xol par exemple daara yi mënu envoyer xaar est ce que lolu yoon lu sala ci da wax parce que bëkk Pakistan yi ñu lay def parce que bu dañ la xaar bi fay bari mais c'est dëgg lay ko yëw diko jox bo jakk yek wala jiba yi est ce que ñun aussi dafa ça est ce que ñun muñu def lolu manam jël xol ñu xam solo lañ xaar bi parce que bo sét ñun mbolo bi nekk yëp par exemple ku nekk ñëwé dox sa dox bu nekk wala nga jox 8 euros par exemple bo amé ñet do ak sa jabar da fay nek presque 32 euros nek sa enveloppe légui la chance est ce que kok aussi ñun lolu ben yoon ñu xaar ko nek mën defé dañu xaar ci aussi de ko suñu dëkk diko dimbalé daara yek wala ñu déme non daal waaw barakallahu xamna mom lañuy tejje laaj la moy murum koor mbokki yeneen xéet yi amna ci ño xamni dañu koy dajalé ben bop bu né 8 euros dañ koy dajale def ko ci enveloppe yobbu ko seen rew yi waye bu de ci mesure bu malik dal murum koor liko taxaju moy miskit yi ñom lañu bëgg bisu qualité ñepp fétu murum koor liko taxaju du daara du jakka du juma moy miskin yi ñom lañu bëgg ñepp fétu ci bisu qualité bi tay nak man loolu nga wax nonu arrangé na ma ndax daara la yor te xamna bu ngeen ko dajale won diko yobbu ci daara du ñak luñ ma ci ki waye nak du téré nak ma wax leen li nga xamni mom lañu bëgg ci murum koor moy amna ñu ne fi ci dëkk bi ño xamne ay julit lañu bisu qualité duñu am luñu fëto l'islam dafa bëgg ñu fëtu l'islam bëggul bisu qualité bi ñi di fëtu ñi duñu fëtu motax murum koor bu génné dëkk ba nga né fa ngay fëto miskini dëkk bobu ñoo nga koy jox bu fekke nak amul yeen ko ngeen ko jox ci miskini dekk bi ngeen door ko yonne Senegal su boba yit ah bu fekenteni daara ja bokku na ca ña ca wara am ndax te war naño fetu te amuñu duñu fetu ñu jox leen ca dekkando ye ca koñ ba kenn ko ne sa koñ amna dekkando bu fa ne bo xamni man naam di na problème fetu momit nga yonne ko mu fetu waye dajale ko ci enveloppe yonne ko lolu azaka lañ koy def mais bu de zakatul fitri muy azakay murum koor mom ñi leen wër lañu bëgg ñepp yek ne tay fétu julit yi la bu fekke nak amul leen fi ay julit fi yo xamanteni soxla nañu ko mo xam julit ba turk la mo xam pakistané la ba lu mu doon jox leen ko mais bu fekke xol ngeen ba mu taj amul ci almanj yépp julit bu ngeen ko mëna jox ngeen door ko yonne Sénégal su boba ñu jox ko julit ya nga xamanteni am nañu problème pour fétu lolu dal moy ci mesure bu malik bi nga xamanteni mom lañu jàng lolu lañu jàngalé ci murum koor
ku ci am leneen ci borom xam xam yi lu wuté ak lool ñepp d'accord nañu kon ñu bokk jang fatihatul kitab ñu jang ayatul kursi ni bokk jang khul huwallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا واجعل الحياه زياده لنا في كل خير واجعل الموت راحه لنا من كل شر اللهم اجعل خير عمرنا اخره وخير عملنا خواتمه وخير ايامنا يوم نلقاك فيه اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مرضا إلا شفيت ولا عسيرا إلا يسرت ولا فقيرا إلا أغنيت ولا جاهلا إلا علمت ولا ميتا إلا رحمت ولا مسافرا إلا رجعت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين المعاصي ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ومآلنا واجعل الجنة هي دارنا ومقامنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا بفضلك وجودك وكرمك يا ذا المن والفضل والإحسان إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين يلا يلا